beaucoup donc pour ñi nga xam te ne donc c'est la première fois ñu may gis wala ñuy soog a connecté ci li nga xam te moom mooy présentation projet MLC bu Sénégal bi donc dal leen ak jàmm man la Modou Makhtar Mbaye donc représentant national MLC au Sénégal depuis Arabie Saoudite hein. Donc voilà, donc je ne vis pas au Sénégal bien sûr. Voilà, donc am nañ tamit aussi benn représentante nationale bi nga xam ne moom moo féete Sénégal foofu di madame Dieynabou Ba ñu koy ziar aussi. Voilà, donc tey la présentation comme niñ koy defee aussi parce que parfois aussi ni ma ko waxee saa su ne dañuy ñëw ci li nga xam te ni moom mooy lan mooy actionnariat. Donc il faut que les gens comprennent exactement les avantages de l'actionnariat. Voilà, xam exactement lan mooy wàllum action yéen njëriñ la am. Voilà, donc ñu baal ma ñi nga xam ne ñu ngi fi. Donc pour ceux qui sont là et qui ne comprennent pas le wolof donc baal leen ma ko. Moi, c'est Otomé de la Côte d'Ivoire. Otomé, bienvenue. Voilà, donc c'est en Wolof. Je ne sais pas que tu comprends le Wolof. Voilà, mais la présentation d'aujourd'hui, c'est en Wolof. Voilà, d'accord. Merci beaucoup. Voilà, donc, mais vous pouvez rester, hein, donc, parce que tous les documents qu'on présente, à la base, c'est en français, mais on est obligé de les traduire ou bien même de les interpréter même en Wolof, voilà, directement. Donc, pour que la majeure partie ou bien la majorité puisse comprendre. Voilà. Merci beaucoup pour votre compréhension. Voilà. Donc, comme nous l'avons dit, parfois aussi, donc c'est très important, fatali exactement, wàllum action. Donc, parce que duñ di ñëw rek wax leen MLC déedéet mais ñu comprendre exactement lan mooy li nga xam te ni moom mooy wàllum actionnariat ak yan njëriñ la am. Voilà. Yan njëriñ la am. Donc, c'est très important pour que ñu xam. Voilà, ñu xam loolu. Parce que daf ñuy dimbali bu baax a baax a baax déjà ñu xam exactement li ñu nekk lan la. Voilà, parce que loolu moom moo lay dimbali déjà nga xam yow li ngay jënd lan moo la ciy xaar. Donc, moo tax c'est très important parfois aussi ñuy fàttali lan mooy actionnariat nga xam nit ki mën a identifier exactement li mu nekk lan la. Voilà, parce que lan moo tax mu am importance parce que parfois léeg-léeg nit ñëw la dividende dama investir sama xaalis dama war a par exemple weer bi lan lay am wala sama nan lay am donc cela veut dire que tu n'as rien compris. Voilà, donc li may wax ni par exemple ñi nga xam ne ñi ngi ci groupe WhatsApp bi déjà amoon nañ fi débat bu mel noonu ci semaine bi ba ma obligé même pour revenir à ci point yi yëpp. Voilà, donc moo tax suñu li nga xam te moom mooy présentation tey bi ci loolu lay jëm. Dina joxe wax avantage yi nga xam te moom mooy wàllum actionnariat d'une manière générale mais aussi wax nekk actionnaire aussi ci MLC lan moo la ci xaar yan avantage la mën a apporter wala pourquoi aussi nit ki war a teel a positionné wu ci li entreprise boo xam te ni bu mel ne li nga xam te ne moom mooy MLC. Voilà, donc duñu guddal ci loolu trop loolu rek laa bëggoon a fàttali point boobu ngir ñu xam ko parce que isu nit ki bu investir xaalisam faa mu xam exactement lan moo tax muy investir c'est très important. Voilà, ni ma koy waxee saa su ne donc souvent dafay baax nit ki xam fi mu jëm. Voilà, te pour nga xam fi nga jëm faaw nga identifier sa bopp déjà donc bu ma la joxoon tey si localisation li muy njëkk a identifier yow sa point de départ déjà bala ngaa xam destination bi. Voilà, donc bépp mbir boo yoo xam te ne tey da nga ciy dugg donc comprendre déjà lan la ba pare. Voilà, loolu moom moo lay permettre tey na nga cey doxee loolu moom moo koy définir. Voilà, donc comme niñ ko waxee donc l'actionnariat et ses avantages incha allah maanaam ak njëriñ yi nga xam te ne moom moo ci nekk lan la mën a apporter nit ki donc loolu la ñuy waxtaanee tey bien sûr mais aussi pourquoi aussi li nga xamante ni mooy nit ki war a investir ci entreprise boo xamante ni mi nga xamante ni moom mooy MLC wala par exemple cas pratique bi dinañ leen jox li nga xamante ni moom mooy MLC bi nga xamante ni tey moom la ñu représenté ci Sénégal incha allah. Voilà, donc nu mu gën a simple buñ doon laaj tey lan mooy action wala lan mooy actionnariat d'une manière générale buñ ko doon laaj lan la donc dinaa leen jox ay exemple yu concret wala yu simple yoo xamante ni tey bu ci nekk mën ngeen ko jël. Voilà, donc ma ne wala compréhension bi dina yomb trop incha allah maanaam du naqaree dégg. Voilà, bu ñu waxee actionnaire mooy lan ci copropriétaire. Voilà, copropriétaire mooy par exemple tey dama créer sama entreprise Samba ñëw wala ko si Diallo ñëw wala Rosita ñëw ma ubbi sama entreprise ubbi sama capital entreprise nga ñëw dugal sa xaalis
yow mi nga xam ne da nga jël sa xaalis investir ko sama entreprise yow copropriétaire nga voilà maanaam day mel ni ñoo bokk li nga xam te ni moom mooy entreprise parce que lan di nga détenir une partie de ces actions voilà maanaam da nga am part ci entreprise bi mooy lan acheter une action par exemple égale acheter une petite part de l'entreprise voilà par exemple ñu jox leen exemple bu concret fi mooy si par exemple MLC vaut 1 million de dollars par exemple bu ñëwoon MLC 1 million lay jar par exemple lépp 1 million la voilà ñu ne 1 million la par exemple yow nga am ci li nga xam te ni moom mooy 1% wu entreprise bi donc kon xamal ne li nga am ci entreprise bi tey bu ñu ko doon xayma kon mooy 10 000 euros la voilà 10 000 euros la voilà su fekkee par exemple 1 million d'euros moom mooy entreprise bi yëpp capitalu entreprise bi maanaam bu ñu ko doon valoriser valeur bi mi ngi toll ci 10 millions mi ngi toll ci 1 million d'euros nga moom 1% ci entreprise bi kon sa capital yow entreprise li nga moom ci entreprise bi li nga possédé ci entreprise bi moo tolloog li nga xam te moom mooy 10 000 euros donc loolu benn exemple la voilà beneen bi itam léegi donc loolu moom mooy action ci gàttal maanaam da nga am cër ni ma koy waxee ci wolof wala nga am pàcc wala nga am wàll ci entreprise bi te comme ni ma koy waxee saa su ne su fekkee nit ki nag li nga xam te ne am nga ci cër wala am nga ci wàll buñ cay sédd bu ñuy sédd war la caa sédd kon loolu mooy andi lan li nga xam te moom la ñu woowee nit ki nga xam ne dafa nekk li nga xam te ne moom mooy actionnaire ci mbir ci entreprise par exemple di manière générale am na ay avantages yu ñu nekk d'abord mooy lan da ngay recevoir li nga xam te moom la ñuy woowee des dividendes lan mooy dividende weesuwul lenn lu dul mooy lan bénéfice yi nga xam te ne tey entreprise daf koy def une partie de ces bénéfices ñu koy séddalewaat ñi nga xam te ne tey ñoom ñooy actionnaires voilà loolu dinaa la gën a jox ay exemples yu gën a leer ci loolu par exemple ñu ne chaque année maanaam année bu nekk si l'entreprise fait des bénéfices elle partage une partie avec les actionnaires voilà maanaam entreprise bi su fekkee année bu nekk mi ngi def ay bénéfices par exemple entreprise bu nekk nag loolu moo xam ne mu koy tëralee am na entreprise yoo xam dañuy wax chaque trimestre la ñuy joxe dividende wala chaque 6 mois maanaam chaque semestre wala chaque année voilà am na ñoo xam ne sax mën nañu joxe dividende de temps en temps lañ koy def voilà exemple par exemple su fekkee da nga am 100 actions ñu ne 100 actions yi par exemple ñu ne action bu nekk war na fayeeku li nga xam ne moom mooy 5 euros même si que c'est très rare nga gis lu mel noonu mais exemple la rek pour ngeen comprendre 100 actions ñu ne nga jël 100 actions yi nga fois ko 5 voilà daf lay jox kon ci dividende yooyu noonu moo xam par trimestre la maanaam ci ñetti weer yi la wala ci 6 mois yi la wala ci at mi la kon foofu ñu ne la yaa ngi recevoir li nga xam te ni moom tey moom ngay recevoir ci dividende di année boobu noonu mi ngi toll ci 500 euros parce que lan 100 actions nga am maanaam da ngay jël sa nombre d'actions nga daa koy multiplier bénéfice bi nga xam ne moom lañ distribuer par exemple comme bu ñu jëlee cas bi ci kaw cas pratique bi 1 million d'euros la par exemple non loolu la par exemple ñu ne 1 million action par exemple nañ jël même montant bi 1 million action lañ am su fekkee par exemple 1 million action yi bi ñu amee par exemple damay joxe détail kii rek benn exemple bu ñu amee benn 1 million wala benn 1 milliard ñu ne dañ ko ciy séddale 1 million par exemple wala 10 millions bi ñu ko diviser par exemple ñu ne action bu nekk mi ngi war a am benn 5 euros wala 0, nangam da ngay jël montant boobu nga xam te ne tey moom nga am nga multiplier ko yow sa nombre d'action maanaam ñaata action nga am di nga xam kon exactement li ngay jot ci dividende ci at moom wala ci trimestre boobu nu muy toll voilà kon comme cas bi mu joxe ni 100 actions boo ko amee ci entreprise bi ñu ne action bu nekk mi ngi fayeeku 5 euros ci dividende yooyu noonu da ngay jël 5 euros yi nga fois ko ci 100 lam lay jox mooy nekk li nga xam te ne moom la war comme par exemple cas bi ñu am fii cas pratique mi ngi nekk 500 euros kon premièrement ni ngay gagné ci li nga xam te ne moom mooy wàllu actionnariat da nga am droit wu jot li nga xam te ne moom mooy dividende voilà mu am beneen cas aussi ki nga xam te ne actionnaire bi war na am droit am ko wala war na ko am mooy ti vote dans les décisions lii nag du ñëpp la parfois du nekk actionnaire yëpp voilà am na entreprise yoo xam ne par exemple dañuy wax conseil d'administration bi rek ñoom ñoo koy def par exemple loolu nag li koy définir mën nañu wax ne ku am tant d'action di nga am droit bokk ci conseil ba wala di nga am droit de vote di nga am nangam voilà parfois aussi mën na bañ a demee noonu mais daal bokk na ci li nga xam te ne moom mooy actionnaire bi mën na ko def mooy mën na am sax même li nga xam te ne moom mooy droit de vote voilà par exemple bu fekkee yéen a ngi suivre bu baax a baax li nga xam te moom mooy actualité ay jamono ci ginnaaw def naa ci biir at mi la par exemple lu mel ne Microsoft suma jumul wala Amazon waaye Microsoft la suma jum donc ay actionnaire am ñoo waroon a voter ndax dañuy d'accord ci investir ci Bitcoin wala déet voilà donc loolu actionnaire yi joxe seen xalaat mën nañu ko defee noonu yomb surtout jamono ji voilà donc majorité bi su fekkee wax nañu waaw dañ koy def bu fekkee nee nañ déedéet kon duñ ko def parce que dañoo am droit seen entreprise la
bu leen fàttali ma leen waxoon ci kaw muy lan ay copropriétaire lañ voilà donc assemblées lors des assemblées tu peux voter sur les grandes orientations de la société comme bi ma wax léegi exemple ma joxe léegi bu Microsoft bi voilà comme un associé parce que lan associé wu entreprise nga wala copropriétaire nga voilà pour mu gën a simple fekkee ba tey leerul jël leen analogie bi nga xam te ni moom laa leen jox ni ci kaw imagine par exemple benn immeuble maanaam benn bâtiment bu nekk foofu boo xam te ni tey am na fukki appartement à Dakar di jar li nga xam te ni moom mooy 100 millions nga jënd ci benn appartement d'accord kon yow yaa moom 10% wu bien boobu noonu maanaam immeuble boobu noonu 10% yaa ko moom kon chaque mois locataires yi bu ñuy dekkee dañuy fay par exemple maanaam bu fekkee chaque mois heure maanaam weer bu dee bu locataires yi fayee yow kon la ñu fay nu mu mën di toll par exemple 10% yi yaa ko moom bu dee 10 millions la ñu ne 10% yi kon xamal ne 1 million yi yaa ko moom donc ainsi de suite bu dee 100 millions la yaa moom 10 millions yi voilà kon niki noonu itam xamal ne kon mooy li ma wax léegi kon chaque mois les locataires payent le loyer qui reçoit 10% des revenus nu mu mën a toll moo xam néew na wala bari na donc si l'immeuble prend de la valeur aussi beneen bu nekk aspect bu am solo ta part vaut plus cher loolu mooy lan li ñuy woowee li nga xam te ni moom mooy plus-value maanaam valorisation li nga xam te moom mooy sa capital su fekkee tey par exemple entreprise bi maa ngi ci investir benn 100 000 francs wala benn 1 million 5 ans ci ginnaaw wala 10 ans ci ginnaaw tey bien sûr li nga xam te ni moom laa ci investir ak tey li muy jar du bokk c'est la même chose aussi ak par exemple ci immobilier par exemple su fekkee tey bi ñuy tabax foofu par exemple la ma fa investiroon 10 millions laa fa defoon mais 5 ans ci ginnaaw la woon wala 10 ans ci ginnaaw dalee leer na par exemple su fekkee zone boobu zone bu baax la par exemple gën na kii et tout kër gi gën na doy waar donc la nga ci investiroon tey par exemple ñu ne kër gi bu ñu ko doon jaay tey ñu ngi koy xamee ci 200 millions comme si que yow kon léegi sa valeur day sa li nga xam te ni moom nga fa am comme valeur sa part dafa yokk par exemple day jël li nga xam te ni moom mooy 20 millions voilà kon bu immeuble bi gënee yokk sa 10% yooyu day gën a yokk ci entreprise bi par exemple 10% wu 1 milliard ak 10% wu 1 million bokkul yamuñu voilà donc 1% wu 1 milliard aussi ak 10% wu li nga xam te ne moom mooy 10 millions bokkuñ voilà donc l'actionnariat aussi c'est exactement ça ou bien c'est exactement la même chose mais la différence mooy lan fii ci entreprise bi nga am wàll du ci kër gi mais entreprise nga am wàll voilà donc kon nekk li nga xam te ne moom mooy actionnaire ni ñu koy waxeeti nekkul li nga xam te moom mooy subir rek économie par exemple yow da ngaa bokk ci ñi nga xam dañuy contribuer pour que li nga xam te moom mooy développement wu entreprise mais développement aussi li nga xam te moom mooy dox àdduna bi par exemple ni ma koy waxee saa su ne par exemple su fekkoon tey dama nekk li am li nga xam te ni moom mooy benn iPhone wala dama investir ci Apple laa bëgg a wax man yamatuma ak benn Rosita yamatuma ak benn Saliou Lo déedéet Saliou Lo mën nañu jàpp ne moom simple consommateur la iPhone bu génn mu daw jënd ko mais xamal ne saa yu ko jëndee mi ngi may xaalis fépp fu ñu ko jëndee ci àdduna bi aussi dañ may xaalis voilà donc kon dama mujjee nekk ci acteurs yi wala ñi nga xam ne ñooy construire nekkuma rek di subir li nga xam te moom mooy économie ak inflation bi lu ñëw dal sama kaw déedéet kon donc boo xoolee riche yëpp dañu comprendre lii wala ñu am xaalis ñëpp ñu bari ci àdduna bi dañu comprendre li nga xam te moom mooy wàllu actionnariat surtout ñi nga xam te ne ñoom lañ gën a xam ci àdduna bi dinañ ci ñëw ci kanam maintenant lan moo tax nit ki war a investir ci li nga xam ne moom startup bu ñu ko waxee entreprise buy soog a door la voilà wala ñu koy woowee capital risque loolu tamit insisté woon naa ci keroog voilà même si que MLC wax dëgg yàlla dépassé nañ stade boobu noonu alhamdulilah maanaam waxatuñu waxu startup parce que ñu ngi avancé bu baax a baax maanaam risque yi mi ngi gën a wàññeeku voilà donc pourquoi investir dans une startup boo ko dee par exemple entreprise la boo xam ne capital risque la entreprise buy soog a door la boo xamante ni tey melagul mënoo ko comparer ak par exemple benn Apple wala benn Amazon wala déedéet kenn du leen natte noonu parce que même ba ci Google wala ñooyu ngay dégg sax dañu jaar ci li nga xam te ne moom mooy startup voilà maanaam laataa ñuy agsi fii nga xam te ne tey fi lañu agsi loolu dinañ leen ci jox ay exemple ci kanam par exemple léegi lan mooy avantage bi nag wala lan moo tax nit ki aussi comme par exemple surtout même sunu genre gi di war a bañ a ragal investir ci startup bi ci njëkk mooy lan fort potentiel de gain maanaam gain yi nga ci mën a am c'est illimité kenn mënu la wax ne par exemple benn 10% wala 20% maanaam par exemple pourcentage bi nga xam te ne moom nga ci mën a gagner c'est illimité voilà loolu jox naa leen ci exemple yu dul jeex peut-être dinañ ci ñëw instant bii nii donc nañ jël exemple par exemple bi ñuy jox fii Amazon en 1997
une action valait ñaata $18 par exemple en 2024 mën ngeen dem xool sax même en 2026 instant bi ñuy wax ni fu mu toll mën ngeen ko tapé Google mi ngi dem ba $190 par exemple kon fois 10 en moins de 30 ans voilà maanaam benn action bi te loo xam te ni yow liggéey yoo defoo dara maanaam da nga jënd rek bàyyi noonu voilà da nga jënd rek bàyyi noonu te lii maanaam benn action la par exemple cela veut dire que bi mu côté en bourse mais avant même muy côté bi muy nekk startup avant même muy côté gënoon na néew loolu voilà bokk na ci aussi li tax nga war a investir par exemple ci lu mel ne startup mooy lan participer à l'innovation voilà par exemple lu mel ne Tesla bi nga xam te ne dafa réinventer par exemple li nga xam te ne moom mooy automobile voilà maanaam andi na fi lu bees comme ni ko Apple defee ak ci wàllu téléphone yeeg ñu mel kon les premiers actionnaires ont cru maanaam dañ koo gëmoon bu baax a baax ba muy door avant tout le monde loolu kon startup ñu bari ñi nga xam te ni mooy ñoom les premiers investisseurs lan moo tax souvent ñu ciy génne ak xaalis boo xam te ni c'est illimité parce que lan dañu jël ay risques yoo xam te ni tey bi ñuy ci investir ci entreprise boobu noonu risques yi dafa élevé woon trop voilà risques yi dafa élevé woon loolu tax aussi gain yi élevé c'est illimité voilà impact économique ak social par exemple nañ jël Wave bi nga xam te par exemple ñu ngi koy valoriser par exemple su ma joxe exemple à 1 milliard waaw donc boo xam te ne tey mi ngi créer des milliers d'emplois waaw entreprise bi nga xam ne gëm nga ko ba investir ci yow par exemple bu réussir non seulement yow nekkoo rek benn simple actionnaire buy gañ a xaalis mais da nga participer même ci li nga xam te ne moom mooy développement sa dëkk ak Afrique wala sa continent d'une manière générale voilà beneen bi mooy proximité avec les fondateurs souvent nit ki nga xam ne dafay investir ci entreprise boo xam ne comme par exemple entreprise particulière la par exemple wala startup la souvent dina am possibilité wu proximité maanaam jegewoo ak li nga xam te ne ñoom ñooy les fondateurs di mën a communiquer ak ñoom direct contrairement parce que bu fekkee entreprise yooyu la ñuy wax nekkul entreprise boo xam ne déjà dafa côté en bourse nga xam ne yow mën na maa toog fu ma toog ci àdduna bi Arabie Saoudite nga toog Sénégal feneen ak feneen ngay investir ci entreprise yi nekk États-Unis tam doo mas a teg bët ki nga xam te ne moom entreprise bi doo mas a toog nga wax mu wax parce que lan mën nga ko jënd à travers des plateformes yoo xam te ne tey spécial loolu ko tax a jóg en Afrique aussi ci BRVM c'est la même chose mën nga jënd ay action ci Orange sans ngay dem di xam-xam que sax kan moo jiite Orange Sénégal wala ñu mel voilà contrairement ak startup di nga am possibilité wu non seulement di dialoguer ak ñi nga xam te ne moom ñoo les dirigeants mais loolu impossible dans une grande bourse ni ma ko waxee léegi Apple xam nga yow par exemple voilà donc Steve Jobs dañ koy waxee dem na mais par exemple wala lu mel ne Amazon Jeff Bezos wala par exemple Tesla ñu ne Elon Musk donc doo leen gis bay dialoguer ak ñoom voilà donc loolu aussi bokk na ci li nga xam te ne moom mooy possibilité yoo xam te ne tey investir ci entreprise boo xam te ne tey soog a door mën nga ko am voilà revenu passif aussi à long terme ci avantage la bokk mooy lan boo déggee revenu passif ak revenu actif mooy lan revenu boo xam ne da nga koy jot di ko weccee sa temps par exemple da ngay liggéey ñu lay fay wala par exemple mbir boo xam ne boo deful effort xaalis di dugg sa poche loolu mooy actif voilà suñu waxee passif nag maanaam da nga ko déconnecté ak sa temps voilà maanaam même boo doon tëdd nelaw wala da ngay voyager wala yaa ngi toog sa kër xaalis boobu day continuer dox maanaam xaalis mooy liggéey ngir yow maanaam xaalis mooy liggéey à ta place donc par exemple loolu bu ñu waxee passif revenu passif à long terme mooy dividende yi ñu doon junj léegi les dividendes tombent régulièrement sans que tu travailles sa yoon nekkul ci entreprise da yaa ngi fay xëyoo fa déedéet donc loolu kon bu ñu waxee revenu passif loolu lañ ci jublu wala dividende yi nga xam te moom mooy am voilà entreprise fu mën a nekk ci àdduna bi su fekkee yow nekk nga ci actionnaire investir nga ci nga nekk Sénégal foo mën nekk ci àdduna bi bénéfice yi nga xam day bàyyi ko ci entreprise boobu noonu day ñëw dugg sa poche voilà donc plus muy dem même yow boo demee ba nekkatu fi l'essentiel mooy entreprise dina continuer di exister c'est li nga xam te ne moom mooy ndono sa héritier say doom wala say sët mën nañ continuer di nga xam te ne moom mooy di bénéficier wu ci entreprise boobu noonu mën nañ ci lim ay entreprise yu bari yoo xam ne dund nañu ay ati at lu mel ne Coca-Cola ñaata at la def léegi mu def presque 50 ans 44 ans 45 ans jëm kaw voilà donc yooyu am nañ peut-être ñu ci investir ñoo xam ne nekkatuñ fi tey mais seenu njaboot ñi ngi continuer di ci bénéficier wu donc loolu nag lu amoon solo la bañ a rek jàpp leex ñoom la wolof di wax naan njëriñ loo fekkee loolu moom li ñuy wax anaani la li arab di wax anaani maanaam par exemple rëy la wala da nga wala anglais di ko wax selfie maanaam da nga nekk koo xam te ne tey par exemple sa bopp rek moo la ñor voilà donc da nga égoïste voilà donc les startups
représente l'avenir voilà xam nga ne start-up parce que bien sûr start-up bi ñoom ñooy représenter l'avenir par exemple d'accord ñi ngi woon ci monde boo xamante ne bien sûr développé na YouTube mi ngi fi woon Facebook WhatsApp et tout mais dañu xëy bis rek Google mi ngi fi woon ñi ngi daan def par exemple boo daan recherche da nga daan dugg Google bind nangam ñu xëy ñu gis laan di ko woowee lan IA intelligence artificielle entre 2023 ak léegi waxuma la tax mais 2025 ak 2026 bi rek développement bi ci am ni mu gaawee donc te pourtant ay start-up ñoom ñoo réussir loolu maanaam entreprise yoo xam ne kenn xamul leen woon dañu xëy rek laal fépp tey par exemple ñu leen di soog a dégg donc kon parfois aussi erreur la boo xam ne ñu bari dañ koy def dama ci taxaw tuuti souvent day leen leeral entreprise start-up la bien sûr capital risque lañ la wax capital risque cela veut dire que ni sa xaalis même bi nga ciy investir amul garantie lépp lu lay garantie ne lii da nga ciy jotaat wala bénéfice dafa garantie déedéet donc almuxtaar bi nga xam ne mi ngi jël xaalisam di ko investir déjà ci par exemple entreprise boobu noonu xam na ne ça peut marcher mais ça peut ne pas marcher aussi en même temps donc loolu investir dafa war a conscient ci loolu voilà parce que bu doon loolu yow loo foog pourquoi borom xaalis yi da nga yaakaar da ngeen gën a bëgg lu baax konoon ñu ñëw jël seen xaalis yëpp def ko ci mais la moo tax par exemple duñu risquer seen xaalis ci startup yooyu noonu startup yu bari nañu essuyé am nañu ci rëcc voilà mais une fois ñu génn ci risque yooyu noonu par exemple ngay soog a gis investisseurs yu mag yi loolu ni ma leen ko waxee woon wax naa ko keroog dinañ ko junj boo bëggee comprendre loolu dëgg parce que dañ koy wax il faut pas donner tout ce que vous avez pour recevoir quelque chose que tu n'as pas par exemple su fekkee man déjà nekk naa milliardaire ba noppi maa ngi doon def sama investissement waaw est-ce que damay xëy gis benn espace startup rek mu jël sama milliards yëpp xëpp ci parce que lan dama war a amaat ay milliards yu bari tey par exemple yu war a bàyyi ko ci non erreur monumentale mais contrairement ak par exemple benn almuxtaar wala benn ku man di doon benn saali boo xam te ne tey il n'a rien à perdre benn par exemple $1000 100 ni ñu koy waxee bu mu mën di doon lu nga xam te ne moom lay jël investir ko ci kii bi continuer liggéey li muy def wala nu mu mën a toll yemut ak par exemple man mi nga xam déjà am na ay milliards pare léegi par exemple ki nga xam dafa am ay milliards du jël milliards am yooyu noonu di ko risqué ci benn mbir boo xam te ne tey su fekkee tey kii déjà moom xalaas donc ñooñu souvent bu ñuy investir sax ci yu mel noonu ñoom soxla wuñu def benn 1000% wala 100% déedéet lan la ñuy def lan mooy fexe ba seen xaalis du wàññeeku mais lan moo ko garant benn 20% 25% parfois maximum 10% ni ñu koy waxeeti fois 10 par exemple donc loolu ni ma koy waxee bu ngeen lire livre bi ñuy wax la psychologie de l'argent di ngeen comprendre loolu waaw donc looloo tax souvent investisseurs yu mag yi du ñu ñëw di teel a investir ci startup bi dañuy bàyyi rek souvent ba mu côté en bourse wala par exemple ba mu génn zone de turbulence bi nga xam te ni moom lañ nekk voilà donc loolu aussi dafa mat a bàyyi xel parce que lan mooy ni ma ko waxee léegi investir tôt wala très tôt c'est croire avant tout le monde voilà mooy lan yow bi ngay gëm déjà kenn gëmul woon voilà loolu nag mën na ci joxe exemple yu dul jeex voilà même ba ci lu baax nii par exemple boo xoolee ñi nga xam dañuy ñëw andi lu baax ñëpp début bi da doon metti maanaam dañ leen doon soofantal liñ koy faral di waxee par exemple pour nga réussir ñetti état bi da nga ci war a jaar premièrement dinañ la ridiculiser ñaareel bi mooy dinañ la critiquer ñetteel ba nag ñu soog a nangu même la révolution internet c'est la même chose bi muy soog a ñëw fii dafa danser lii moom wóorul loolu lañ lay wax Bitcoin anam tey par exemple ñi nga xam ñu ngi ci crypto yi arnaque la rek nga doon dégg ba tey jii nii am nañu gëm ne arnaque la voilà donc pour wax la rek par exemple révolution yi fi nga xam te ne fi lay jaar même ba ci mujj pour bu gën a terre à terre par exemple defe naa IA bi Meta IA par exemple bi nga xam ne intégré nañ ko ci WhatsApp bu waa Facebook moom maa ngi fàttali bu muy soog a ñëw dañu gis am ñu def ay vidéo voilà dañuy nangam dafa am affaire boo xam dafa nekk seen WhatsApp bi nangam te di raconter di n'importe quoi nga xam nit ñi sax dañu ko ragaloon am na ñoo xam sax dañu dem ba désinstaller seen WhatsApp voilà donc loolu lépp mooy lan ni ma ko waxee ñàkk xam ak aussi parfois ni ma ko waxee di daw ba te xamal ne risque fépp la am voilà même génn sa kër jël oto dem dafa risque su fekkoon nit ki day xalaat risque yi nekk ci oto wala yi nekk ci avion nit ki du yëg avion voilà wala risque yi nga xam dafa nekk ci par exemple ci route bi nit kenn du dugg oto voilà donc mais parfois faaw nag nga jëlale loolu lépp xool aussi lan la mën a apporter d'accord dama war a jël oto dem maa ngi fi ma war a dem mi ngi nekk 30 kilomètres yi par exemple su ma jëlee oto léegi mën naa ko daw ci par exemple quelques minutes 45 minutes wala 30 minutes peu importe
mais su fekkee tey par exemple neen damaa bañ a jël risque nee na xaaral jëma jéem ko dox yow da ngay dox ci mbedd bi benn sareet yow fekk fël la wala benn oto fël la da ngay yaakaar risque aussi amul ci dox donc pour wax leen ne rek ñàkk risque moom amul fenn voilà donc bien sûr si Salut merci beaucoup si vous pensez que la connaissance coûte cher essayez l'ignorance donc ignorance coûte très très cher même voilà très très cher voilà parce que imaginez par exemple donc du ma wax ne sax dafa ñëw mais waa ji nga xam ne dafa jëloon par exemple 10 000 bitcoin pour am ci ñaari pizza pour am ci pizza kooku saa yi kooku loolu du ko baal boppam effectivement par exemple même si que def na symbole boo xam ne mooy la personne bi njëkk a weccoo par exemple bitcoin ñu jox ko lenn par exemple mais loolu saa yi fi mu toll nii boo dee xool prix li nga xam te bitcoin da ngay def contrairement ak Suzy voilà Samping Zhao bi nga xam ne moom nga xam te ne moom Binance moom këram la jaay donc këram la jaay dem jënd lu toll par exemple suma juumul 1500 bitcoin 1500 bitcoin donc pourtant dañ ko doon moqué dañ ko doon xalaat na ko yow kii dof la nangam ainsi de suite tey pourtant histoire jox na ko raison parce que lan moo ko poussé à ce que mu def loolu la connaissance parce que xam na loo xam ne peut-être même pour expliquer ko même une autre personne wala keneen ki nga xam ne mi ngi jàkkaarloo moom mu comprendre ko déjà problème mais lui il est conscient de ce qu'il fait il était conscient de ce qu'il faisait voilà conscient na bu baax a baax ci li nga xam te ne tey moom la doon def voilà donc maintenant exemple yi ma leen jox leer na jox naa leen par exemple li nga xam te ne moom mooy Amazon ak gis ngeen jox naa leen exemple Wave léegi ñu ñëw par exemple pourquoi li nga xam te ne moom mooy MLC nekk opportunité te pourtant soreegul maanaam àggagut stade bi nga xam te ne tey foofu la entreprise yu mag yooyu yëpp àgg kon cela veut dire que ni c'est une opportunité à saisir donc parce que léegi lan mooy ay avantages am wala parfois lan mooy ay points forts am lii sont ensemble premièrement mooy réinventation wala réinventer la santé pour tous réinventer la santé pour tous voilà déjà nañ xool secteur bi mu nekk présence am produit bi nga xam te ne moom lay defar modèle bi ak kañ nañ ko fondé 5 points yooyu premièrement secteur bi mu nekk moom la ñu woowee health tech wala par exemple la ñu woowee medtech médecine et la technologie wala medtech en anglais maanaam technologie médicale parce que jamono ji moom foofu lañ toll li nga xam mooy intelligence artificielle nga intégré ko ci par exemple ci domaine yëpp la dugg léegi voilà domaine yëpp la dugg donc medtech voilà présence am mën naa léegi par exemple mi ngi ci presque àdduna bi yëpp voilà maanaam foo xamante ne tey néewaa na foo xam ne tey amu fa investisseur moo xam bari na wala bariwul muy Europe Afrique Asie Moyen-Orient bi voilà parce que déjà même Dubaï la nekk voilà produit phare bi nga xam te ne ñoom lañu ban produit parce que aussi c'est important parce que souvent fii la nit ñu bari di amee problème su fekkee tey par exemple dañ leen di nax wala ñu jël seen xaalis di ko sànni dañuy ñëw di investir ci loo xam te ne tey déjà amul produit réel amul marché bu muy exister déjà existé wul géographiquement xamuñu ku ko fondé xamuñu fan la nekk amuñ li nga xam te ne moom mooy business plan bu leer voilà lan lañ lay wax ñëwal nga investir une semaine da ngay am nanga wala bis bi da ngay am nanga donc loolu la ñuy woowee système Ponzi ngeen moytu ko bu baax a baax entre parenthèses voilà donc ban produit aussi la li nga xam te ne moom mooy MSC defar loolu la ñuy woowee CGM Fly waaw continuous glucose monitoring en anglais waaw mesure de glucose la sans piqûre cela veut dire que par exemple bu njëkk pour woon nga am par exemple li nga xam te ne moom mooy mën a diagnostiquer ñi nga xam te ñu amee diabète faaw nga dem leen par exemple mën a jël seen deret mën a dem defi analyse bi voilà après nga xaar lan lay joxe donc léegi barrière yooyu yëpp par exemple boo xoolee li nga xam te moom mooy système GCM yi daf ko éliminer bien sûr du MLC moom moo ci njëkk a créé parce que capteurs yooyu déjà mi ngi existé mën nañ leen ci jox entreprise yu bari yoo xam ne ñu ngi koy déggal yu mag bokk muy Dexcom muy Abbott ñoom ñaar ñëpp presque c'est la même chose la ñuy defar voilà man ngeen dem bind entreprise yooyu di ngeen xam ngeen xool seen chiffre d'affaires wala tey par exemple fan la ñu toll ñaata milliards la ñuy pesé voilà donc mais marché la boo xamante ne tey dafa yaatu voilà parce que par exemple dernière étude yi nga xamante ne tey wala étude bi nga xam ne MSC amoon na ko te méga recherche defaloon leen ko plus de 580 millions diabétiques déjà fi mu toll nii boo xoolee mi ngi ay presque 800 millions diabétiques ci àdduna bi
donc marché bu yaatu la te pourtant ñi nga xam ne dañu am accès par exemple ci marché boobu noonu wala système GGM Fly boobu di ko utiliser ci diabétique yi matul 1%, maanaam 0,5% la. Donc il y a énormément de travail à faire donc pour satisfaire la demande. Donc kon la demande est là parce que même pour nga def étude du marché li nga jóge di xam est-ce que demande mi ngi fi parce que lii waral tey par exemple sa produit mën a jar mooy bokk na ci offre bi ak demande bi nga mesurer ko. Donc la forte demande est là mi ngi fi voilà même dama ko suma osé man dama osé sa wax ko même MLC entré ci marché boobu noonu taxul ñu satisfaire même la demande. Donc c'est pour vous dire que ni par exemple fi demande bi nga xam ne fi la toll dafa supérieur énormément li nga xam te ni moom mooy offre bi voilà. Donc CGM Fly boobu la nga xam te ne tey moom la ñuy defal te pourtant ñun biñ ciy investir man personnellement ak ñeneen ñu bari peut-être ñu ngi fi amaguñu woon sax produit boobu te sa alhamdulilah maa ngi ak capteur bi fii bala maa jeex présentation amaana dinaa leen ko woon te pourtant bu njëkk mënuñ ko woon am voilà parce que présentation bu yàggul bi nga xam ne ci mois de février bi biñ demee Dubaï doon participer ci World Health Exposition boobu nga xam ne ci lañ doon participer man ngeen dem tàppe ko YouTube aussi pour xool ko événement bu mag la boo xam ne spécial la pour technologie ci wàllum santé maanaam technologie médicale la MLC participer woon ci donc ñaamaale fi conférence aussi joxaale ñu li nga xam ne moom mooy capteur yi voilà donc bien sûr capteur bi nag kenn kiyeegu ko parce que itam loolu itam dafay baax nit ki xam ko en plus la boo xam ne dafa nekk en phase de développement dafa nekk aussi di ñu koy mettre en place voilà mais nekkagul même loo xam te ne déjà certifié nañ ko wala pare nañu koy jaay déedéet ba loolu lépp àggagu fa cela veut dire que itam ba tey c'est une opportunité à saisir voilà donc parce que ñu bari souvent loolu seen problème dañuy bëgg a bàyyi ba lépp jàkk lépp taxaw ñu ne dañuy ñëw investir non ce n'est plus une opportunité même jël par exemple bitcoin même benn bitcoin instant pour nga am ko problème la faaw nga nekk millionnaire pour mën ko dem déjà pour mën a am benn bitcoin donc ñi nga xam ne dañu jëloon ay par exemple risque 16 ans 15 ans ci ginnaaw parce que xoolal fi mu ne boo ko dee xool day mel ne ndaw mais ndawatul 15 ans 10 ans sëñ bi loolu ndawul comme li nga xam te ne def na ko preuve yi mu def nii daf ko wane sur le temps voilà sur le long terme wala à long terme la ko wane la def ay preuve am xëyul rek 10 jours au lendemain ñëpp di ko coow non non mais 15 ans depuis 2009 ak léegi minimum def na 17 ans presque wala 16 ans donc nekkatul lu ndaw donc kon par exemple fekk te pourtant yow boo xalaatee tuuti yaa ngi fàttaliku 10 ans ci ginnaaw 15 ans ci ginnaaw waaw te pourtant parfois boo leen waxee 5 ans sax ñu ne daa yàgg suma xaalis mënul xaar d'accord yow depuis 40 ans 30 ans yaa ngi liggéey fi nga nekk ba léegi salaire nga yaakaar donc nga ne mënoo xaar donc le résultat est déjà connu par exemple si tu continues di def li nga xam te ne moom mooy les mêmes actions même résultat la mënoo espérer résultat bu changé mënul nekk voilà donc loolu moom mooy produit bi kon modèle bi nga xam te ne tey par exemple ni nga ci la ñuy attirer seen investissement mooy actionnaire participatif maanaam dañu ubbi seen capital entreprise dañu ouvrir entreprise bi pour que tout le monde am possibilité wu li nga xam te ne moom mooy investir ci entreprise bi voilà maanaam muy Samba ak mu Demba ak ñëpp ci am muy man muy keneen ak keneen bien sûr am na ci pays yoo xam ne boo fa nekk peut-être même parce que loi yi réew moom lay doon mën nga bañ a am surtout même par exemple bu fekkee tey da nga nekk citoyen américain wala yu mel doo amoo possibilité wu mën ci investir voilà donc loolu loi réew mi wala yu ni mel voilà mais dañu ubbi seen entreprise pour que bépp investisseur individuel am possibilité wu investir ci voilà donc modèle boobu la nga xam te ne moom la ñuy def maanaam nekkagul entreprise boo xam ne dafa côté li nga xam te ne moom mooy bu en bourse ñu koy woowee IPO muy initial public offering loolu la ñuy wax IPO par exemple fekkee da nga côté en bourse maanaam da nga léegi nekk ci marché public bi voilà kon part sociale yi nga xam te ne moom la jaay parce que fii sax même mën nga wax ne mën nga wax action part sociale yi parce que nekkul li nga xam te ne moom mooy SA muy entreprise anonyme wala société anonyme wala mu nekk même entreprise bu côté en bourse voilà part yi nga xam te ne nit ki moom lay jënd tey moom moo ko permettre aussi mu nekk actionnaire ëllëg voilà ñu ngi ko fondé aussi depuis 2022 en pleine expansion mondiale depuis 2022 léegi presque maanaam li nga xam ne moom la ci réalisé bari na ci entreprise yoo xam ne toog nañ 5 ans wala lu ko ëpp defuñ ko voilà donc pour wax leen non seulement dox bi sax même dafa gaaw voilà parce que dañu nekk même en avance ci li nga xam ne moom mooy seen feuille de route
waaw parce que part yi nga xam ne moom lañ njëkk a mettre en place ñu koy woowee les parts technologie mi ngi waroon a commencer étape 1 ba 17 malheureusement étape 8 lay mujjee jeex pour wax leen même la même chose mën na xewaat ci part yi nga xam te moom mooy part production bi nga xam te moom mooy production première ligne de production bi en Chine donc profiter lañ ci bu baax a baax a baax waaw gis ngeen même weer yi nga xam ne ci la ñu génn ni nga xam ne noonu lay jëlee valeur waaw donc loolu dinañ ci ñëw peut-être donc le GGM Fly comment ça marche muy produit bi nga xam te ne moom laa leen wax léegi waaw capteur la boo xam te tey da nga koy placer ci li nga xam te ne moom mooy sa bras muy man di contrôler li nga xam te ni tey moom mooy sa glycémie maanaam sa suukar moo xam mu yéeg wala mu wàcc 24 heures sur 24 voilà donc capteur la boo xam ne durée bi nga xam te ne moom lay am mën na durée ba 14 jours voilà maanaam fukki fan ak ñeent voilà ndox du ko yàq du def dara voilà da nga koy connecté ak li nga xam te ne moom mooy benn application moo xam via Android wala iOS voilà maanaam iPhone wala yu ni mel donc transmission sans piqûre aussi wax naa leen ko léegi soxla woo li nga xam te moom mooy piqûre pour am say résultat wala jël deret bi déedéet donc loolu données yi da nga koy connecté ak li nga xam te moom mooy Bluetooth ak sa téléphone soxlawul li nga xam te ni moom mooy di piquer sa bopp wala saa su ne di xool li nga xam te ni moom mooy génne sa deret pour mën a def ay analyse déedéet voilà donc manuellement yooyu yëpp da nga koy éliminer donc dañ koy gis li nga xam ne moom mooy dañ ko automatiser alerte intelligente aussi donc application boo xam te ni tey daf lay prévenir maanaam daf lay prévenir sa glucose bu fekkee yéeg na wala wàcc na wala pour gàttal pour gën ko simple maanaam ndax sa suukar yéeg na wala wàcc na ainsi de suite voilà marché ciblé junj naa ko léegi forte demande la par exemple plus de 500 millions diabétique ëpp na ko sax léegi dans le monde maanaam besoin urgent boo xam te ne déjà moo fi nekk parce que la moo tax c'est urgent wax naa leen ko léegi même ñu sax même satisfaire 1% yi pour l'instant marché yi nga xam ne fa la gën a kii instant bi ñu ko dominer mooy États-Unis ak Europe fa la ëpp instant bi nii voilà te pourtant par exemple pour wax leen rek même fu mel ne Afrique pour nga gis ko déjà problème la waaw Asie aussi c'est la même chose voilà donc marché la boo xam ne marché bu yaatu la donc demande bi dafa supérieur bu baax a baax li nga xam te ne moom mooy offre waaw te loolu nag c'est très intéressant nit ki nga xam ne day investir wala entrepreneur bi yooyu détail la yoo xam ne yu am solo la voilà donc nañu jël exemple ñu comparer ko ak yenn entreprise yu mag yu fi jaar pour wan leen opportunité déjà bi nga xam ne moom moo présenté wu suñu kanam donc MSC se positionne comme Tesla de la santé par exemple dama ko joxe exemple mën nañu ko par exemple su ma doon joxe comme Tesla de la santé donc Tesla mi ngi nekk ci secteur énergie ak automobile wala par exemple côté automobile yi par exemple voilà mais MSC mi ngi ci li nga xam ne moom mooy domaine de la santé voilà pourtant Tesla presque jël na plus de mën naa ne 15 ans pour développement bi voilà léegi nañ jël exemple yi Amazon 1994 secteur bi nga xam ne ci lay yëngu e-commerce la voilà croissance et valeur plus de 10 000%. Par exemple leçon clé bi nga xam ne moom la ci nit ki war a jànge mooy ceux qui ont cru en Jeff Bezos mooy ki nga xam ne moom moo créé li nga xam ne moom Amazon dañu multiplier li nga xam te ne moom la ñu investiroon ci foofu plus de fois 100 seen investissement donc ci benn entreprise voilà donc parfois léeg-léeg dama koy wax même nit ki investir ci entreprise yi nga investir yëpp même boo dee ñàkk bu doon 10 la nga ñàkk na fi benn bu ci réussir mën na récompenser li nga perte lépp Tesla aussi en 2003 énergie automobile bien sûr plus de 10 000%. Elon Musk financé à $6,000 par des particuliers au départ imaginez leen loolu donc nga xam ne moom si jëm boobu amutoon dara voilà maanaam ay particuliers maanaam ay investisseurs comme ni ñuy def nii ñoo ko doon financé voilà mën nañu jël exemple bu ñu gën a jege Wave man li ma koy waxee faral di waxee léeg-léeg nee naa la gis ngeen Wave léegi ni mu téye marché bi pourtant biñ fi soog a ñëw dañ doon wàcc ci terrain bi di sampaxu nit ñi di leen installer l'application essayer de les expliquer pour ñu comprendre mais anamu tey donc nit ñi ñooy daw nit ñi ñoo koy publicité seen bopp ah man su ma la gisee maanaam su ma la xoolee sax yow yoroo Wave wala nga nekk ci kii nit ki yoroo Wave da nga naa ko yow jamono boo nekk yow xanaa nekkoo ci dëkk bi cela veut dire que yaa ngi leen publicité même gratuitement voilà donc en 2018 fintech Afrique maanaam secteur bu mu nekk fintech la valorisation plus de $1 milliard une start-up africaine valorisée à
1 milliard de dollars moyen de li nga xam te ne moom mooy 5 ans ci moyen de 5 ans juróomi at MLC année 2002 li nga xam te ne fi la nekk secteur bi mooy health tech ni ma ko waxee léegi muy medtech médecine et la technologie mi ngi nekk di yokk ndànk-ndànk waaw ak doole sax même laay wax voilà donc lan ngeen am foofu leçon clé bi mooy opportunité d'entrée très tôt comme les pionniers d'Amazon ak et Tesla comme ni nga xam ne moom la ko ñu investir ci Tesla ak li nga xam te ne moom mooy Amazon réussir même mënoon nañ ci yokk sax Google parfois dama koy faral di joxe David Sariton bi nga xam ne moom moo investir ci Google mën ngeen dem tapé ko aussi li may wax ni yëpp man c'est vérifiable voilà il avait investi professeur canadien la boo xam ne moom moo investiroon ci Google ñaari étudiants yu Google yi muy ki nga xam te ne moom mooy Sergey ak Larry Page ñoom ñaar ñoo fondé Google boo société am la jaay $200,000 mu investir ko ci projet wu Google boobu noonu te pourtant ci garage la nekkoon mën naa ne sax fi ba nekk nii moo ko gën a baax est-ce que kooku ba muy investir nekk na di lijjanti entreprise bi waaw ndax reconnaître nañ ko nangam wala am na nangam. Donc oui le risque alors su fekkoon loolu lépp am na fa il n'y a plus de risque mais dafa jël ay risque moom sax daf ko def nettal na ko ci benn interview mu ne nit ñi dañ ko doon wax ne ko ton investissement stupide bi nga def maanaam investissement wu dof bi nga def daf leen doon toñ sax mu ne leen au moins am naa ci benn t-shirt yëkkati t-shirt boo xam ne moom la ci gagné mu ne leen pourtant sama investissement wu dof boobu noonu tey apporté na ma plus de 3,quelques milliards d'euros imaginez leen loolu nga xam ne présentation yi ma mujj def gis ngeen exactement ma dugg Google même defal leen démonstration bi mën ngeen dem tapé fi muy waxee ni mën ngeen dugg ngeen xool bind leen David Sheriton dina leen indil par exemple kii am fi mu toll nii Fortinam plus de 20 milliards wala 19 milliards jëm kaw de dollars la ñuy xayma fi nga xam te ne moom mooy Fortinam fi mu toll nii donc le meilleur moment d'investir dans Amazon était en 1997 parce que loolu it aussi dama ciy taxaw parce que léeg-léeg nit ñi laa maanaam benn waay boo xam ne moom jàpp na ne moom warut a jël risque parce que jàpp na ne investir ci benn Amazon wala Apple moom loolu la war parce que ñaari waa lan laay def ba jënd ay action ci Orange wala laay def mais saa waay loolu nekkatul opportunité bien sûr Sonatel nekkoon na opportunité bañ koy présenter Tyson Mohamed Ndao Tyson dégg ngeen ko bu ngeen mën ngeen xool vidéo bi aussi nee na en 1998 dañ ko doon proposé li nga xam te ni moom mooy dañ ko doon Orange daf ko doon Sonatel à l'époque Alizé nu ngeen ko mën a tuddee dañ ko fayoon pour mu en 1998 dañ ko doon defloo benn publicité léegi ci biir publicité bi au lieu ñu koy fay cash maanaam fay ko xaalis ni nee dañ la ko ay action lañ lay fay maanaam mën nañ la jox ay action ci entreprise bi mu ne leen waaye Fall mën leen jox leen ma sama xaalis man xaw ma li ngeen di wax ni xaw ma nga naan muy action c'est-à-dire parce que boobu moom mi ngi toll ci diggi dooleem jàpp na ne lu ko làmb ji mënut maanaam lu ko dóor taxaw ci géew mënut a may amun ko am feneen loolu itam manque de connaissance bi ñu doon wax léegi parce que même bu su fekkoon il était bien entouré même mën na bañ a commettre erreur boobu mel noonu mais pourquoi mu toog di ko wax parce que lan pour ñu éviter ko ay rakam wala ñun ñi nga xam te ne déjà opportunité yu ni mel day présenter suñu kanam bien sûr boobu la gënoon a nekk risque ci moom mais tey ñaata milliards la Orange di gagné kenn xamul nu mu toll actionnaires yi nga xam ne ñi nga xam nekk nañ ci actionnaire à chaque fois ngay gisee ni dividende te moom sax wax na ko nee na konoon tey kenn waxatu ko bien sûr parce que lamb ji déjà ba nga noppee bëri moom lañ la noppee fay parce que benn promoteur du ñëw di la neexal parce que kat da ngaa rafet yaa nekkoon tey sax déedéet boo noppee sa doole bu jeexee jeex na c'est la même chose aussi ak ki nga xam ne salarié la wala par exemple mi ngi liggéey boo xam ne tey mi ngi cay am dara donc la loi de la richesse c'est simple essayer de gagner épargner et réinvestir maanaam li nga xam te ne moom ngay gagner mu apporter la beneen xaalis amul beneen c'est très simple soo ko appliqué di nga gis résultat bi soo ko appliqué wul aussi liggéeyal 50 ans 60 ans boo noppee xalaas pare nga ci waaw kon parfois 5 ans 10 ans 15 ans même 20 ans yi ñu lay wax nga naan dafa bari imaginez par exemple su fekkee tey dama investir ci benn entreprise su fekkee tey 20 ans après lay am résultat wala 15 ans ma lànk ne du ma ko def ne d'accord sama doole laa wal parce que man plus ngay dem sa àdduna di gën a dem maanaam ngay gën a say doole di gën a wàññeeku sa mën-mën di gën a wàññeeku plus ñu lay ñàkk a soxlaati parce que imaginer leen par exemple tey ni jamono bi changé nii
ñu bari ñoo xamante ne tey ñaata ngeen dégg par exemple xëy ñu ne Amazon licencié na par exemple plus de nangami personne parce que lan li nga xam ne ñoom moom lañ daan def soxlaatuñ ko léegi ay robot lañ koy def loo wala IA moom moo leen defal lu bari nga xam ne ñoom dañu am problème sax déjà seen liggéey moom dañ ko ñàkk parce que lan léegi soxlaatuñ leen su fekkoon tey au contraire bi nga xamante ni déjà ñi ngi commencé liggéey ci entreprise par exemple nga def fa fukki at wala ñaar fukki at jéem nga tuuti sax xalaat ne fii may liggéeyee sax wala même bu fekkee du fii entreprise yi nga xamante ni maa ngi leen di gis ñuy soog a door naa fa dugal sama xaalis même bu la Amazon dàqee yow doolu avant ñu lay dàq yow yaay démissionné parce que soxlaatoo leen donc yooyu faaw nit ki am li nga xamante ni moom mooy la vision gis-gis bu sori ngir mën ko xam voilà donc pour MLC aussi kon ce moment c'est maintenant ou bien le moment est maintenant pour y investir sinon même waxuma sax nag ay sinon bu moytu même fin août 2026 2027 nit ki mën na réccu ne pourquoi teelu ma ci woon investir pourtant doon nañ ma ko wax waaye nag boobaa sama waa ji bul yedd kenn yedd sa bopp voilà donc yi ba jeexal bari na voilà xam nga yii sax mën nga ne yàgg na 94 nangam mais bitcoin moo fi mujj yàggul voilà yàggul pourtant boo ko dee xool nii fi ne surtout nga ko doon wax ku xamul dara ci fi ne boo ko dee mën na lay kii waxul dëgg par exemple boo nekkoon 10 000 francs boo ko investiroon ci bitcoin 2009 bi wala 2010 bi tey milliardaire nga en CFA wala sax même milliardaire nga même en dollar par exemple dina la xoolaat dana kii damay fonto kii day fooyee sama xel te pourtant boo demoon tàppe ko léegi ci Google résultat boobu ngay gis c'est vrai du ay léeb ak lippoon c'est une réalité mais malheureusement parfois da ngay mere sa bopp wala sax nga mere say dégg ñaale ba kenn sax ci ñoom amutoon information par exemple parce que itam information aussi sens la souvent boo amee information te saisir ko aussi loolu beneen problème la am na ñoo xam ne déjà dañu amul sax même information yow am nga sens nekk même ci webinaire bi tey bay déglu wala am nga sens su investir ci MLC donc ngalawaay d'accord yow saisir nga opportunité mais bu ko sax tee ngir yow ñi nga ci mën a jariñ wax leen ko donc dinañ ko saisir duñ ko saisir loolu seen problème la comme ni nga xam ne tey noonu la ñuy toogee di xalaat bitcoin wala beneen bu mel ni moom donc c'est la même chose parce que nit ñi noonu la ñuy bindoo souvent malheureusement dañuy bàyyi ba mbir maanaam parfait maanaam taxaw ne kii ñu soog a daw wuti ko malheureusement c'est la nature humaine doomu aadama noonu la bindoo su ko defee nag ñu nekk fi ni ma koy faral di waxee bu barki démb boo jaay de fii la nekkoon ñoo daan toogandoo di naan ataaya ñoo bokkoon école et après donc li mu nekk tey moom solo te nit ki lépp lum la rawee bi mu koy def yaa ngi toog di ko xool nit ki lim la rawee bi mu koy def yaa ngi toog di ko xool voilà léegi yow d'accord léegi nga bëgg a am même résultat bi nga xam te ne moom la am léegi nag ñu commencé d'accord léegi yow déjà yaa ngi ci mbir yoo xam te ni tey wax dëgg yàlla toog garan place ak naanandoo ataaya ak nekkatoo level boobu wax dëgg yàlla amoo sax temps bi léegi ñu ne daa soppeeku ba ma amee xaalis rek léegi moom daa am rek soppeeku voilà dafa am rek soppeeku wala sax ñu ne day jaay drogue moom de xaalisam bi lewut daa am ku sacrifié aywa suñ mentalité yi yàlla ci yàlla musal ok pourquoi MLC 5 raisons de devenir actionnaire MLC ingénierie vision d'avenir la santé connectée est le secteur le plus porteur du 21e siècle le marché mondial des GGM dépasse 10 milliards de dollars et croît maanaam dina yokk 15% par at 15% par année nga xam ne kon loolu day wéy modèle inclusif maanaam MLC par exemple modèle bi nga xam ne moom la yar mooy ubbi li nga xam ne moom mooy capitalam à tous les investisseurs pas seulement aux institutionnels voilà te pourtant ci leen jëm loolu information bu mu leen jox la wax nañ leen ko fi waxati leen ko voilà instant bii nii foofu lañ toll maanaam dañu ubbi seen capital pour ñëpp tous les investisseurs individuels mais ubbi lu ko rek yamul rek ci li nga xam ne moom mooy institution yi mais entreprise boo gis foofu la visé te ci kanam tuuti dina am par exemple projet yoo xam te ne tey MLC dina ko am yooyu wax dëgg yàlla du am jotu toog di xaar par exemple benn almotaat di investir benn $1000 $10,000 petit à petit di ko fay par moratoire xalaatu ko loolu daf koy tardé parce que envergure même doole fi projet boobu di toll par exemple même bu ñu xalaatee rek kii Dubaï bi par exemple production bi ñu war a def Abu Dhabi boobu duñ ko sax ubbil investisseur particulier kon ñun day mel ne bii la ñu am li nga xam te ne moom mooy possibilité pour investir ci waaw parce que boobaa
imagine 80 millions parce que usine de production boobu noonu bu fekkee bu Abu Dhabi boobu 80 millions la ñuy soxla pour kii ko bu dee bu Siin bi 40 millions la ci moom lañ nekk di investir nii waaw mais boobu imagine tey par exemple bu fekkee dañu nar a jël suñu temps ñaata at moo xam ay juróom maanaam temps la boo xam ne dañuy jël bala ngaa kii kenn xamul donc moo tax aussi ñuy soxla li nga xam te ne moom mooy les institutions wala les grands investisseurs maanaam investisseurs yu mag yi ngir mën a ñëw investir seen xaalis voilà donc boobaa nag malheureusement aussi pour nous wala àjja voilà expansion mondiale présent sur quatre continents Europe Afrique Asie Moyen-Orient voilà donc bien sûr man mi jàkkaarloo Al Mokhtar donc vous représente bien sûr fi nga xam te ne moom mooy Sénégal ak madame Dieynabou Ba voilà donc wala Modou Mokhtar Mbaye donc officiellement noo boobu la ñu mais tur bi ñu gën a xam ci réseau yi mooy Al Mokhtar voilà donc dividende régulier aussi boo xam te ni tey nit ki nga xam ne investir na ci entreprise bi mën na koy am voilà même balaa ñuy wax waxu dividende déjà même am na ñu nekk fii ci salle bi nga xam te ne fi lañ nekk muy ci Zoom bi ñoo xam ne déjà bi ñu investir rek léegi ay weer la seen investissement doublé wu na wala mu triplé wala mu quadruplé wu voilà man ngeen témoigner loolu balaa ñuy wax sax waxu dividende voilà donc le modèle prévoit ou bien prévoit des distributions régulières aux actionnaires voilà votre argent travaille pour vous sa xaalis moom mooy liggéey ngir yow pendant que vous dormez wala vous travaillez vous voyagez tout ce que vous voulez voilà donc c'est très important parce que investir aussi loolu moom mooy charme bi ci nekk loolu moo ci neex voilà mooy boo fa xasee dugg sa xaalis boobu moom mooy kon sa xaalis sonn amul ay sonn naag yooyu déedéet mais yow moment bi nga xam ne yaa ngi profité wala yaa ngi nekk ci leneen voilà alhamdulilah donc sa xaalis di liggéey pour yow voilà mooy ki nga xam ne dafa investir ci immobilier investir ci leneen ak leneen loo xam ne ma ngay continuer di ko jural xaalis c'est très important voilà parce que xamal ne lépp loo mën di gagné tey ak lu mu bari ñaata joueur ngeen gis yoo xam ne tey àdduna bi yëpp dañ leen xamoon tey anañu su fekkee dañu mal gérer li nga xam te ne tey moom mooy seen xaalis dañuy torox waaw dañuy torox communauté dynamique rejoindre MLC c'est rejoindre un réseau de milliers d'actionnaires motivés voilà partage la même vision du futur ça aussi c'est très important réseau bi nga xam ne moom ngay connecté woon tey par exemple suñu groupe bi gis ngeen ko voilà li fi nit ñi jàng déjà kenn xamul nu mu toll te kenn fay ko dërëm waaw loolu lan moo la ko permettre information intégré par exemple li nga xam ne moom mooy projet bi nga mën fa am information yooyu yëpp te pourtant amaana bu dutoon loolu da nga fay xaalis bari ngir mën ko jàng comme même formation bi nga xam te moom lañ def présentation bi ñu nekk di def ni voilà donc c'est des choses yoo xam te ni tey nit ki parfois da doon fay ngir mën ko am ngir mën ci am accès voilà kon bénéfice concret ce que vous gagnez concrètement donc comme ni ma ko waxee léegi 15% croissance annuelle di bu marché wu GGM boobu noonu demande bi ni ma ko waxee léegi dafa bari muy diabétique dans le monde 500 millions wala lu ko ëpp ni ñu ko wax présence ci presque tous les continents dividende régulier par exemple tu reçois une part des bénéfices chaque période exemple c'est ça action yi ñu leen joxoon léegi fois 3 daf lay jox 1500 d'euros par exemple loolu nag ay exemple la pour muy leer voilà loolu itam ma préciser waale ci benn parfois itam ñu bari dañuy tombé ci benn pièce su voilà dividende yi ñëw na demewut noonu bien sûr souvent su fekkee par exemple parce que li ci joué bii la bénéfice yi nga xam ne moom la entreprise surtout même première année yi mën na bañ a demee noonu voilà parce que ñu bari jàpp nañ ne bu ñu waxee dividende rek égal xaalis bari non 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 voilà donc entreprise wala mbir da nga koy tabax avec li nga xam te ne moom mooy durée avec le temps waaw entreprise bi soog a door souvent yu bari mën na mettre ci moom naka ngay def ba gérer fay say employé et tout nangam li muy gën a xalaat mooy naka lay def ba yokk entreprise bi mu gën a màgg voilà donc foofu lii gën a may nit ki souvent su fekkee bëgg na ci am xaalis mooy su fekkoon am na ay actions yu bari surtout jënd na lu bari souvent itam moo tax c'est très important ngeen it profité bu baax a baax bañ a doylu ci balay yam rek ci paar yu ndaw voilà parce que te imagine bu fekkee amoo action yu bari bu fekkoon tey dañuy wax ne entreprise dañuy coté en bourse wala même balaa ñuy àgg foofu ñu ne def nañ li nga xam te moom mooy la bourse interne maanaam ñi ngi permettre entre investisseur ku bëgg a jaay maanaam particulièrement maanaam nga jaay direct foofa ki nga xam ne am na par exemple def na ci entreprise bi
5 ans wala 10 ans par exemple peu importe wala def na fois 10 ou investissement fois 15 fois 20 su ko neexee jaay une bonne partie de ses actions wala de ses parts dina ko permettre mu boo matul sax même la nga xam ne moom la investiroon lépp génn même si que conseillé ma ko kenn voilà man moom dama koy faral di wax jënduma benn action pour jaayee ko wax dëgg yàlla voilà donc mais imaginer tey su fekkee bëgg nga lu mel noonu boo demoon ba tey par exemple ba am lu bari par exemple foog boo amoon benn 25 millions 30 millions de parts donc boo jaayee benn 5 millions du la wàññi dara teewul li ci des mën nga ko bàyyi donc c'est très important voilà parce que dividende aussi ni ma koy waxee day dépendre ci bénéfice bi nga xam ne moom la entreprise bi te ni ma leen ko waxee première année yi moom mën na bañ a demee noonu moo tax jarul xaar lu bari mais plus muy dem parce que wax naa ne ko fi Facebook première kii bi mu wax bi muy njëkk a fay dividende xam nga Google 2024 la njëkk a fay xam nga loolu yàggul 2024 Franc par action mi ngi fay 0, xaw ma lan 5 su ma juumul 5 euros 0,5 $. Voilà donc yombewul noonu aussi donc loolu aussi faaw investisseur bi comprendre détail yooyu yëpp parce que loolu moo koy may aussi mu patient maanaam mu am patience dëgg. Voilà donc dividende régulier valorisation de tes parts boolu wax naa ko léegi mooy lan par exemple su fekkee da nga investir 1 000 € wala 1 000 $ ci MLC léegi MLC valeur par exemple part yi daal di doublé wu wala mu triplé wu su fekkee dafa doublé wu sa valeur fekk yow mi ci investir woon 1 000 $ wala 1 000 € sa valeur investissement day nekk 2 000 €. li ma leen ci wax ni man déjà témoin laa ci am nañu ci nekk témoin man waxuma sax doublé wu waaye mën naa ne quadruplé wu voilà quadruplé wu yenn pag yoo xam te ne teel nga ko jënd fu def na fois 5 wala fois 6 yenn yi def na fois 4 minimum yi ci mujj daanaka def na fois 3 voilà en termes de valorisation voilà participer à la création d'emploi donc li may wax nii nag ni ñu koy waxee tungal di teew ñi nataal ni ma koy waxee nii noonu la amee ci biir chat bi ñoo xam ne déjà li may wax dund nañ ko quoi voilà donc ton investissement man ngeen pousse defal ma ay pousse wala ngeen bind ci chat bi c'est confirmé voilà donc voilà parce que itam wax day tingoom seede c'est très important voilà ngeen participer ma xam ne aussi yéen a ngi ci voilà donc ton investissement finance tes équipes en Afrique voilà Europe Asie voilà maanaam loolu kon lan nga gis mooy impact réel li nga xam ne moom mooy ci àdduna bi yëpp voilà parce que itam surtout même domaine bi mu nekk nii muy domaine santé wax dëgg yàlla sa investissement xam bi nga xam ne yaa ngi koy def non seulement waxuma da nga ciy gagné xaalis waaye yaa ngi contribuer ci développer loo xam ne day sauver ay dundu ñi nga xam te ne moom mooy dund yi ay millions yi nit voilà donc valeur associée élevée aussi pardon valeur sociale élevée donc être actionnaire d'une entreprise wala par exemple boo xamante ne tey ci medtech la nekk international c'est une position rare et valorisante voilà lu rare la te lu ñu valoriser la aussi voilà parfois mën nga gis entreprise mu nekk ci beneen domaine mais am opportunité bu ni mel ni c'est très rare voilà c'est très rare parce que domaine bu xaw a complexe la aussi li nga xam te ne moom mooy wàllum santé donc être actionnaire aujourd'hui c'est bâtir sa liberté financière de demain comme ni ma ko waxee bu Mohamed Ndao Tyson vraiment saisiroon opportunité boobu nga xam ne moom la ko Sonatel présenté woon tey moom leneen la ñuy wax dëgg yàlla voilà donc ku wax avantage wax ay njariñ wax aussi ay risques parce que c'est très important investisseur bi aussi comprendre loolu donc man à chaque fois ni ma koy waxee aussi donc samay wax damay bëgg aussi muy leer voilà wax naa leen ko ni ma koy waxee capital risque la ñu wax investissement nekkul boo investissement xam dañ lay garanti naan la lii ngay nangam wala weer bi da ngay am nangam wala boo perte sa xaalis dañ lay fay wala nangam déedéet xam leen ne ça peut marcher ça peut pas marcher ni ma koy waxee saa su ne ni ki nga xam ne par exemple tey ni ki day investir ci li nga xam ne moom mooy ab toolam tool bi nga xam ne yow yaa ngi ciy investir par exemple bi waxtu ji jotee jënd nga li nga xam ne saw jiwu bi nga waree ji nga la ca war lépp def nga ko mais tawul wala taw bi mu ñëwee demewul noonu donc nga perte wala jël nga sa xaalis investir par exemple ci wàllum poulailler et tout nangam ay problème am ci par exemple wala mu ñàkk a dox donc amul par exemple damay fay lu dul ne da ngaa demoon leb banque voilà donc loolu aussi ñu bàyyi ci xel voilà parce que fii yow lebaloo entreprise bi ne ko demal liggéey dox ma déedéet voilà su doon bu doon loolu mën na dem lebi banque waaw mais dafa ubbi capitalam may la opportunité boo xam te ni tey ni ma ko waxee léegi rek su réussir maanaam yow li nga ci mën a am amul limite
donc moo tax aussi les risques c'est à connaître waaw et comment les gérer aussi donc xam risques yi boo xamee ba noppi nag xam naka nga koy gérer donc risque d'échec bi ci njëkk mooy boobu voilà mais donc en tant que entrepreneur li ma koy waxee donc échec moom dàqul kenn wax dëgg yàlla voilà su fekkoon saa soo duggee ci mbir mu échec nga bàyyi donc doo mos a réussir wala sax même ñi nga xam ne ñoom ñoo mettre en place yu mel nii wala ku mel ne Elon Musk ñi nga xam ne ñi ñuy tudd ci àdduna bi yëpp tey fekkoon échec moo leen tax a bàyyi voilà tey kenn du leen dégg ku mel ne Jack Ma rek déjà exemple bu mag a mag la ci waaw Jack Ma war ngeen ko xam mooy borom Alibaba voilà daraan dem fu mu dem ñu dàq imagine tey par exemple nga war a ñëw déposer emploi foo xam ne ay junni nit dafa nekk voilà maanaam nga def faire bokk ci les rares personnes yi nga xam ne yow lañ ci jël waaw loolu sëñ bi dèjà bu doon suñu dëkk ba ñu ne dañ maa liggéey dañ maa nangam wala dèjà yow nga xaddi bu yàgg mais xool ko tey kooku bu doon essai bu doon essai ko koy tax a bàyyi sëñ bi tey mënul bâtir empire bu mel ne Alibaba nga xam ne tey fépp ci àdduna bi dañ fay jaare di fa commandé di muy dem seen dëkk voilà donc yombewul noonu aussi voilà donc risque d'échec mooy bu njëkk bi donc certaines startups ni ma ko waxee léegi nag bii moom dañ ciy génnee MLC léegi wax dëgg yàlla parce que dépassé nañ étape boobu alhamdulilah kenn amatuñ droit di ko woowee startup mais rek pour wax leen di message maanaam entreprise bu ndaw ci sens boobu laa bëgg a waxee donc ne survive pas maanaam startup yu bari souvent dañuy essuyer donc c'est la réalité de tout investissement précoce maanaam réalité wu bépp investissement aussi nag booy soog a door la voilà wala bu amagul doole loolu mooy réalité wu investissement voilà donc moo tax c'est très important ngeen jàpp phrase bi n'investis que ce que tu peux te permettre de perdre maanaam bul investir lu dul na xaalis bi nga xam ne noppi nga ngi perte wala boo ko pertee du la wàññi dara par exemple tey benn almuxtaar su fekkee par exemple li nga xam te moom lay am parce que y a des priorités par exemple fekkee moom laay dundee et tout moom laa war a fay lu loolu priorité la loolu dafa concerner sama survivre man bu mu dund ci voilà donc su ma ko pertoon tey daf may impacter directement man impact bu gën a grave voilà mais li ñu jublu tey par exemple carrément di wax ni ki muy investi damay par exemple salarié la wala maa ngi liggéey di am xaalis bu ma gañee par exemple suñ ma fayetee par exemple benn 300 000 benn 100 000 francs wala 75 000 francs yi may yëkkati di ko dugal ci samay investissement pour ëllëg du ma wàññi dara au contraire balaa ma par exemple sax jot li nga xam te ni moom mooy fii ak 20 ans 30 ans dinaa mën a jël sama retraite sans problème du ma soxlaa liggéeyati donc loolu lañ ci jublu horizon long terme aussi voilà boobu itam problème mu ñu bari la mooy la patience bi mooy donc le retour sur investissement prend souvent la plupart entre 3 à 7 ans parfois sax am na entreprise yu ko ni ma lañ ko waxee Tesla boo xoolee presque jéggi na lu mel noonu voilà entre ñetti at ba juróom-ñaari at di manière générale mooy kii moyenne bi daal âge moyenne bi par exemple voilà pour une startup souvent dina jël 3 ba 7 ans voilà donc pense à 5 ans ou bien passe à 5 à 10 ans pas à 6 mois loolu c'est très important aussi nit ki def ko ci boppam bul xalaatu fii ak 6 mois damaa war a nekk millionnaire wala milliardaire déedéet yombewul noonu voilà au lieu ngay penser 6 mois pensez à partir de 5 à 10 ans fan la mbir mi mën a yóbbu lan la mën a apporter loolu aussi dina dimbali ci li nga xam ne moom mooy la patience voilà donc liquidité limitée aussi voilà loolu itam souvent problème la ci startup bi mooy la boo déggee liquidité limitée mooy la tu ne peux pas revendre tes parts aussi facilement qu'une action en bourse c'est très important parce que moo tax démb maa ngi leen koy leeralaat aussi bu ñu mélanger lu bokkul souvent damay dégg ñu bari naan dañuy investissement en bourse non ce n'est pas des investissements en bourse ni ma koy waxee c'est des capital risque voilà c'est des capital risque wala ngeen tuddee koy startup nu ngeen ko mën a tuddee voilà maanaam yow da ngay investir direct ci entreprise bi su fekkoon te en bourse la tey da nga koy def via une plateforme par exemple wala da ngay investir ci marché public bi direct voilà fa nga xam ne da ngay gis courbe bu action yi di yéeg ak a wàcc voilà foofu par exemple bokk na li leen wutale aussi par exemple foofu ni ma ko wax fa la liquidité bi parce que investisseurs yu baree la connecté action ba aussi la muy jar waa entreprise bi dañu ñoo koy définir mais marché bi moo koy définir moo tax muy yéeg par exemple parfois muy dégringolé bu baax wala muy yéeg par exemple su fekkee yenn information yi ni mel am na mën na ko influencer direct wala entreprise bi am ay nouvelles yoo xam te ne tey yu neex la voilà
donc beneen bi itam kon li nit ki war a jàpp fii par exemple ci capital risque wala entreprise boo xam ne daf ciy investir direct parce que faaw nit ki xam lan moo tax entreprise du ko laaj xaalis lan moo tax mu ciy investir dama jox sama xaalis entreprise bi pour que lan mu avancer pour que mu développer projet kon foofu mënu ma ñëw dugal sama xaalis par exemple 10 jours Hollande dama ne dama koy laajaat non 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 bu doon loolu dama nga dem denc ko banque ba nga ko fay teg même banque sax da ngay dem xaalis da koy jël dem liggéey ko wala mu dem liggéey ko wala mu abal ko ñeneen ñu liggéey ñëw fay ko moom moo la ciy fay buñ ko fayoon par exemple benn 10 wala 20% moom 3% la ciy fay wala un nangam virgule pour cent banque sax même c'est la même chose lay def mais avec banque da nga ko lebal wala da nga ko dénk kooku sañ nga ñëw heure boo xëyee ñëw laaj ko sa xaalis amul problème te banque sax léeg-léeg da nga ñëw laaj ko mu ne li nga soxla ni amu fi te pourtant sa xaalis la mais fii s'il vous plaît pour muy leer nekkul nu la neex nga ci dugg wala nu la neex nga ci génn maanaam tey boo dugalee tey suba nga ne dama koy déedéet waaw parce que itam du caagi ne noonu ngay trouver rek ku bëgg a jënd nga jënd déedéet demewul noonu souvent même entreprise moom mooy gérer te bu fekkee permettre tey par exemple nit ki jaay ay action foofu loolu mënul nekk voilà contrairement par exemple bu doon bourse marché boursière bi donc foofu il y a toujours des acheteurs et des vendeurs beneen bi itam entreprise bi soxlawul nekko entreprise yoo xam ne dañuy soxla par exemple pour développer déjà entreprise yu mag yu ñu xam la ba pare y a assez de liquidité là-bas ay milliards la ñuy gagné voilà donc foofu bu may yëndee samay action mu yéeg wala mu wàcc su ma neexee léegi taf mën naa ko jaay quelques minutes récupérer ko voilà donc loolu faaw muy leer kon ngeen xam différence boobu noonu kon liquidité limitée bu dee ci cas bi nga xam te ni tey moom mooy bi ñu nekk nii voilà donc investi de l'épargne long terme pas ton fonds d'urgence comme ni ma ko waxee léegi kon investir li nga xam te ne moom mooy moo xam li nga xam ne yaa ngi ko doon denc wala yi ni mel nga investir ci mooy li nga xam ne tey bu ma génnee samay charge ba noppi li nga xam ne moom moo ci des moo xam benn 10% la 20% peu importe te loolu itam gestion la éducation financière dëgg-dëgg nga xam naka ngay gérer sa xaalis li ma war a investir li ma war a épargner pour cas d'urgence wala li nga xam te ne moom laa war a dundee voilà donc souvent sax dañ ko daan njëkkee pour fàttali ko ñu bari mais tey defuñ ko mais pour ngeen bàyyi ci xel c'est très important moom moo lay permettre nga mën a xam naka ngay investir voilà donc léegi comment réduire le risque aussi bi ci njëkk mooy diversification donc ne mets pas tout dans une seule startup maanaam li nga am lépp bul ko dugal ci benn panier voilà boobu moo ci njëkk renseigne-toi maanaam jëlal ay renseignements donc liiral li nga xam te moom mooy les documents officiels du projet à chaque fois ma wax leen ko voilà mais fii da ngay gis ñoo xam te ne déjà dañuy ubbi seen compte rek par exemple dem tëdd na moo tax souvent ñu mel noonu ngay gis ñu xëy ñëw rek ne maanaam mbir mi soof leen xaar bi soof leen ñu ne dañuy jaay seen action parce que lan renseigné wuñ xamuñ déjà exactement sax même li ñu nekk lan malheureusement parce que soo ko xamoon déjà yow doo xalaat ay wax sax jaay doo ko xalaat parce que cela veut dire que ni comprendre waaw parce que peut-être da nga ci duggoon rek parce que da nga gis engouement bi nit ñi kii ci nga ne xaaral ma ñëw wala dama yaakaar ne par exemple su ma duggee rek fii ak quelque mois déjà man war na maa nekk millionnaire déedéet demewul noonu loolu ku koy wër bay boo nga quitté léegi amul fii dama leen koy wax waaw donc investir progressivement DCA la ñuy woowee dollar cost average wala average par exemple mooy lan ngay investir régulièrement benn montant boo xam te ne tey par exemple nga ne chaque semaine dinaa investir nangam loolu souvent ci marché crypto yi lañ ko gën a miin bien sûr parce que bu leen fàtte itam voilà donc suñu xam-xam màcc na ci domaine boobu wala xam nañ ci tout aussi ñu ngi koy partager maanaam ñu ngi ciy def formation di am ñeneen ñu ngi koy jàngal loolu la ñuy woowee DCA par exemple tey su fekkoon ne damay investir ci bitcoin par exemple ma ne semaine bu nekk wala bés bu nekk damay investir benn $10 ci bitcoin mais day nekk loo xam ne lu régulier la lu continuer la wala benn période limitée wala par exemple limité ça dépend nga xam ne bu may jënd du ma xool prix bi yéeg na wala wàcc na loolu soo néew da nga koy jënd respecté ko noonu voilà donc c'est le long terme beneen bi mooy garder une réserve d'urgence hors investissement c'est très important aussi voilà garder une partie bi nga xam te ne tey li ngay gagné aussi loo xam te ne tey souvent boo amul boo xëy cas urgence am nga mën ko faj parce que itam souvent itam loolu bokk na ci ñi li poussé à ce que ñu bari souvent ñu nga waxu jaay wala nangam wala li yàq seen patience wala sax li yàq seen opportunité bi ñu saisir parce que parfois dama koy gis c'est des cas yoo xam te ne à chaque fois dama koy gis am na koo xam ne ñoo xam ne par exemple pourtant dañu amoon sens teel a découvrir projet bi teel a jënd ay part mais malheureusement da ngay jékki-jékki di gis leen ñëw dama soxla kii ndax gisoo kuy jënd nangam imaginez déjà yow li nga yàq kenn xamul nu mu toll déjà nit ki nga xam ne daf ci investir dafa war a conscient que ne déjà man souvent état d'esprit bi ma ci demee
le fait que nga investir ci fàtte ko maanaam bul ko boolee sax ci sa am-am mentalité boobu nga war a yor voilà loolu boo ko dee xaar doo wax waxu jaay doo ko wax lu jënt dèjà yow jàppal ne amatoo loolu nag bokk na ci li lay dimbali aussi ni nga xam ne noonu ngay gagné di investir wala ngay faj say soxla tegal une bonne partie mu néew mu bari moo xam 5% wala nangam loo xam ne pour cas urgence la parce que aussi c'est des choses yoo xam te ni tey ay mbir la yoo xam ne day arrivé voilà donc bi ci mujj mooy suivre l'évolution du projet régulièrement c'est très important voilà maanaam projet bi surtout même li ñuy wax la feuille de route bi nga xam mooy feuille de route nga koy suivre da nga fa dugal sa xaalis ngir yàlla dee ko topp parce que nekkul li ma leen ko waxee lii nekkul ay projet como nangam am ngeen possibilité wu di suivre les informations comme ni ñuy defee webinaire yi chaque semaine noonu lañ koy def aussi chaque mois avec le CIO moom da ngeen jàkkaarloo direct posé ko seen ay questions mu wax leen fi ñu toll donc loolu nit ki daf koy war di suivre dugg leen seen compte back office bi ngeen xool information yi fan la toll d'accord liiral feuille de route bi d'accord ah nee nañu woon at sangam bëgg nañu àgg fii léegi fan lañ ci toll wala sax même su fekkee nangam waroon nañ ko réaliser wuñ ko donc bu fekkee webinaire am na bu ñëwee nga poser la question sa xaalis nga ci def da nga ko war a suivre c'est des projets réels le projet wu yaa ma neex bien sûr c'est très normal muy am ay difficultés wala par exemple tey yeneen ak yeneen di ci am donc loolu lii lépp da ngeen war a conscient ci loolu s'il vous plaît voilà donc les plus grandes fortunes sont nées de ceux qui ont osé investir très tôt ou bien investi tôt donc avec lan sagesse voilà donc mentalité ak li nga xam te ne moom mooy vision donc la mentalité d'un actionnaire ou bien voilà par exemple gagnant d'un actionnaire gagnant bi ci njëkk mooy ni ma leen ko waxee léegi rek penser à long terme s'informer en continu maanaam di topp information yi croire à la vision par exemple penser à long terme Warren Buffett mon horizon bien sûr préféré pour lu mu wax nee na mon horizon préféré pour détenir une action c'est pour toujours mon horizon préféré pour détenir une action mooy c'est pour toujours cela veut dire que ni waxu jaay voilà maanaam jënduma action ngir jaayaat ko maanaam loolu ni ma ko waxee léegi rek pour mu gàttal li ma leen mu tënkal leen li mu bëgg a wax foofu voilà kon moom li mu gëm mooy action su ma ko xasee jënd dama ko jënd ngir denc ko à vie pas pour jaayaat ko donc l'impatience maanaam yàkkamti est l'ennemi de l'investisseur kon yàkkamti moom mooy lan moom mooy noonu bi gën a mag muy noonu li gën a mag pour investisseur bi yàkkamti mooy sa noonu bi gën a mag en tant que investisseur voilà yàkkamti donc s'informer en continu donc un actionnaire averti lit les rapports voilà loolu nag Beyoncé ni ma ko waxee Beyoncé dina nekk surtout entreprise yoo xam ne déjà commencé ñoo def ay li nga xam te moom mooy seen activité commerciale donc foofu mën nañu wax rapport mais par exemple bu dee lu mel ne MSC mën na koo def lu mel noonu voilà parce que ni ma ko waxee dañu nekk ci li nga xam te ni moom mooy déjà pour phase de développement pour mettre li nga xam te moom mooy seen système en place voilà suit l'actualité bien sûr am nga possibilité yu def ko de l'entreprise avec MSC donc mi ngi ci back office bi pose des questions aux dirigeants am ngeen possibilité bi aussi donc l'ignorance coûte très très cher même voilà troisième croire à la vision muy gëmal projet bi gëmal vision bi investir dans MLC c'est croire que la santé connectée va transformer l'Afrique et le monde bien sûr donc tu n'achètes pas un produit déedéet mais lan li ngay jënd mooy lan futur voilà parce que comme ni ma ko waxee déjà yow lay njëkk jariñ mais day sauver ay millions nit donc le meilleur moment pour investir était hier démb la woon souvent li ñu koy waxee léegi damay xaar sangam damay xaar suba donc le deuxième meilleur moment nag c'est aujourd'hui donc nga lawaay bul génn fii dem naan damay xaaraat nangam damay nangam investir parce que man mii di ko wax wala ñun ñi di ko wax ci lañ nekk voilà te déjà xam nañ njariñ bi dëgg yàlla waaw en tout cas 3 ans yi nii 2 ans yi wala 3 ans yi nii baax na donc li may wax gaa yaa ngi fi xam nañ ci dara maa ngi leen gis léegi ñuy yëngu maa ngi ñëw voilà donc pour conclure passez à l'action s'il vous plaît maintenant dès maintenant investir dans l'avenir la santé connectée et le secteur de demain waaw parce que surtout même boo xam dañ ko connecté ak l'IA intelligence artificielle voilà te MLC il est déjà positionné MLC foofu la nekk déjà marché boo xam ne déjà la demande elle est forte voilà soutenir l'innovation sa xaalis
day financer li nga xam ne moom mooy dispositif boo xam te ne day sauver ay maanaam day dimbali ay millions yu nit te boobu mooy lan système GGM Fly bi voilà devenir acheteur du changement aussi pas spectateur maanaam doo toog rek di xoole déedéet au lieu ngay nekk par exemple ñu defar ñëw jox la nga consommer loolu dañ ko dépassé laa bëgg wax tey ñi ngi 21e siècle ñi ngi lan 2026 voilà wax dëgg yàlla ak opportunité yu ñu am yëpp yu présenté wu suñu kanam war nañu dépassé nekk rek simple spectateur voilà parce que lan suñu continent wala suñu dëkk mu Sénégal Afrique d'une manière générale dafa soxla ay investisseurs locaux yoo xam te ne yu engagé la parce que même yii dafa am solo waaw le fait que ñuy def lu mel ni déjà li ñuy conscientiser nit ñi wala jeunesse bi déjà ñu am benn état d'esprit bi ñaariñ ko yàlla même bu projet yi mel ni doxul wala par exemple lu ci mën di xew donc ñun déjà mentalité bi nga xam te am moom lañu am war nañu mën a doxal suñu yëfi bopp parce que loolu moom mooy idée bi waaw fexe ba déjà nit ñëpp yeewu ci voilà donc xam lan la leen mën a apporter am état d'esprit wu investisseur par exemple fu mel ne Amérique déjà maanaam lu normal la voilà donc nekk investisseur ni à part de 16 ans wala par exemple 13 ans xalaas waaw déjà sax par exemple def naa Trump def na programme yu mel noonu donc maanaam lu normal la dafa bokk ci ñoom carrément mais malheureusement xoolal ñun par exemple fu mel ne Afrique wala Sénégal dañu may dara waxuma la ay xale yu investir mais da ngay gis koo xam te ne tey ñu ba jim ni mu juddoo ba ni mu faatoo musul détenir benn action bari na fa waaw wala investir ci dara suñu mbokk par exemple léeg-léeg ñun ñi nga xam dañuy génn wala moodu moodu yi da ngay gis koo xam day yàgg ci àll bay bëgg a dee investir dara même ni muy demee liggéey ba retraité donc c'est des choses yoo xam te ne gis nañ ko gisati ko voilà parce que lan mentalité bi ñu yor la malheureusement waaw donc ne cherche pas un salaire cherche un part du futur wala cherche une part bokk s'il vous plaît du futur mooy lan détenir ay action investir sa xaalis ngir que xaalis boobu noonu di la liggéeyal voilà donc day mel ne agsi nañ fii nga xam te ne tey mooy suñu jeexantalu présentation mu nekkoon Al Mokhtar Modou Mokhtar Mbaye représentant de sa MSC di Sénégal voilà j'espère que présentation bi leer na comprendre ngeen baax a baax a baax a baax li nga xam te moom mooy njëriñul action ak li nga xam te moom moo ci nekk waaye xam ngeen bu baax a baax aussi lu tax ngeen war a choisir MLC wala lu tax ngeen war ci investir xam ngeen itam li nga xam moom mooy les risques et tout ak avantages yi ci nekk yépp voilà j'espère que comprendre ngeen ko bu baax a baax a baax a baax voilà donc fii aussi ni ma leen ko waxee léegi bu njëkk ni ma ko wax dañu doon toog rek pour defal leen présentation mais alhamdulilah suñu amee possibilité wu en tant que représentant dem Dubaï teg fa suñu tànk aussi lu am importance la parce que ni ma leen ko waxee souvent bari na projet yoo xam ne dana taxaw ñu ci investir te xamoo ko moom mosoo gis ko moom aussi donc loolu yëpp ay kii la wala sax déjà nga am li nga xam te moom mooy produit bi nga xam ne tey moom lañ wax ne moom la ñuy nekk di ko kii te pourtant loolu lépp ni ma ko waxee tey la ñëw rek mais ñun loolu yokkul ci suñu gëm wala ñu wàññi suñu gëm dara déjà dañ ci nekkoon bu ci ñëwee peut-être même benn masamba wala ma dem ba peut-être lu mel noonu dina ko rassurer donc lii ci mois de février bi jàll la à Dubaï conférence bi nga xam ne moom lañ fa doon def comme ni ngeen ko gisee ni fii donc le CIO est là mooy ki nga xam ne moom moo jiite projet bi muy Ivan Saltanov nekk doomu Russie voilà mais ñi ngi dund foofu ca Dubaï parce que société wu li nga xam te ni moom mooy MSCGT foofu la nekk société d'administration bi voilà donc moom mooy Ivan Saltanov voilà donc rencontré nañ ko donc discuté nañ interviewé nañ ko sax man ak Diena Bouba madame Diena Bouba représentante moom it jóge woon Sénégal ñëw di ngeen ko gis ci kanam donc mu wax ñu carrément ci li nga xam te ni moom mooy ci projet bi voilà donc comme ni ngeen ko gisee ni voilà donc kii bi ma téye nii moo nekk ni le trophée voilà donc mi ngi nii donc mois de février bi nga xam te ni tey moom mooy moo jàll voilà donc nga am les cadeaux voilà donc comme ni ngeen ko gisee ni voilà donc capteur bi aussi mi ngi nii donc catalogue bi la bi lii itam am ngeen ko ci seen back office voilà donc lii lépp ñu ngi ko jëlee woon foofu ci conférence bi nga xam ne ñu ngi ko doon defee foofee ca Dubaï voilà donc fii itam ak épouse am moom it nekk responsable bu développement projet bi à l'extérieur ou bien à l'étranger particulièrement même en Afrique voilà muy
Elena Saltanova moom moo nekk épouse am jabaram la aussi voilà donc moom ngeen gis nii mu taxaw fii yéen a ngi gis par exemple ki ci gauche sa càmmoñ moom la ñuy wax Maxime moom mooy responsable financier bi aussi donc madame Dieynaba la grande lionne donc ou bien la lionne di Bawal ma tooñ ko la grande lionne ak ay kiyam quoi voilà donc la lionne di Bawal Bawal bu déggul wolof voilà moom ngeen gis noonu donc ki ci topp aussi maa ngi fàttali turam Marina je ne sais pas moi voilà donc moom it ci kii la ci membre fondateur la muñ en tout cas ñoom 5 ñi nga xam te ne ñoom ngay jàkkaarloo ñoom ñooy les 5 membres fondateurs du projet donc ki ci digg bi dama leen ko présenté waat moom mooy Ivan Saltanov donc man maa nekk noonu aussi donc ki ci des ni ma ko waxee léegi moom ngeen gisoon léegi mooy épouse am muy Elena ak ki nga xam te ne moom mooy ni ñu koy waxee di sax Sergey voilà donc moom mooy Sergey moom it mën naa ne presque même projet bi bu taxawee ba kii ci moom la jaar ingénieur la aussi donc defe naa bi Evan amee idée bi bokk na ñim ci njëkk a waxtaanal donc moom bi nga ko xoolee mën na ko donc mën na ko réaliser donc ñoom ñu ànd ko ñoom juróom ñooñu voilà donc ñi ñooy les 5 membres fondateurs du projet am ngeen mën ngeen dem lire seen ay informations yu aju ci ñoom aussi ci biir back office bi loolu lépp am ngeen ko fa voilà donc kon ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax ci teewlu bi donc ñu ñëw jël seen ay questions su fekkee am ngeen ay laaj ñu répondre ci incha allah jaa ngeen jëf. voilà donc pour ñi nga xam ne am nañ question wala des interventions su fekkee Moustapha disponible na ak Sëñ Fallou voilà donc après man nañ yëkkati seen loxo ngir ñu mën a ubbi micro bi donc pour ñi am question man ngeen tàmbali incha allah man ngeen yëkkati seen loxo parce que micro yi dama ko tëj yéen ñi nga xam ne da ngeen am ay question s'il vous plaît man ngeen yëkkati seen loxo. voilà ñi nga xam dañu am question mën nañu yëkkati seen loxo. voilà sinon après mën nañu jël direct li nga xam ne moom mooy les interventions. merci beaucoup sëñ Fallou. merci beaucoup Moustapha. jërëjëf sëñ Saliou. voilà sëñ Saliou nee na tungu ñu teew ñi nataal waaw. merci beaucoup. Gérard, hein? Attends, je vais ouvrir votre micro. Gérard, mën nga ubbi sa micro, c'est bon. Gérard, mën nga ubbi sa micro, s'il vous plaît. Voilà. Bonsoir. Oui, bonsoir. Oui, je voulais savoir, est-ce que chaque année, il faut renouveler le pacte, son pacte, s'il vous plaît? Ton pacte d'investissement? Oui. Non. Pas nécessaire. C'est à vous de choisir. Par exemple, si tu finis de payer ton pacte aujourd'hui, tu peux arrêter. Voilà. Ce n'est pas à renouveler ou bien non. Voilà. Donc. Ouais, donc Ça, c'est de l'investissement. Donc, celui qui investit, c'est à lui de décider combien il va investir. Voilà. Donc, si c'est $100, s'il paye les $100 et il veut arrêter. Donc, c'est d'accord. Ça n'engage que lui. Voilà. Donc, il n'y a aucune, comment dire, condition ou bien il faut faire ça. Non. Sinon, ce n'est plus de l'investissement. Voilà. Donc, on investit. Voilà. Et celui qui investit, c'est à lui de choisir qu'est-ce qu'il veut ou bien combien il va investir et par rapport comment dire de ses objectifs. Voilà. Donc, s'il veut atteindre, par exemple, des millions de parts ou bien voilà, des milliers de parts. Ça n'engage que lui. Voilà. Merci beaucoup. Oui, bonne soirée à tous. Merci.
Voilà, donc super. Sarah, tu peux couper ton micro, s'il vous plaît? Ok, super. Voilà, donc s'il vous plaît, su fekkee am ngeen ay question bu leen hésiter benn yoon pour laaj ko man ngeen laaj seen ay question. Mhm. S'il vous plaît, n'hésitez pas si vous avez des questions. Alhamdulillah. D'accord, Ndamal Darou. Salut Al-Mokhtar. Salut Mokhtar, moi j'ai envoyé des USDT dans mon compte MSC depuis Binance, mais jusqu'à présent, ce n'est pas encore arrivé dans mon back-office. Wow, souvent, li koy waral de, donc le cas. Par exemple, si vous devez par exemple envoyer $50 et que vous allez sur Binance, vous tapez les mêmes $50, souvent c'est un problème parce qu'il y a ce qu'on appelle les frais de gaz. Voilà. Ce qui appartient bien sûr la plateforme. Voilà, ça n'a rien à voir avec MSC parce que avec MSC, sur par exemple dépôt en USDT, donc c'est zéro, il n'y a pas de commission, c'est zéro commission. Voilà, donc bu fekkee da nga dem fi nga xam te ni tey moom mooy sa Binance wala beneen plateforme bu mën di doon su fekkee da nga war a envoyer $100 ma peu importe montant bi nga war a envoyer souvent da nga war a envoyer lu ko supérieur. Voilà, par exemple su fekkee $50 nga war a envoyer il faut mettre $51 pour que mu mën a couvrir li nga xam te ni moom mooy les frais. Voilà, moo xam su fekkee par exemple USDT TR20 la donc frais yi c'est $1 peu importe lu montant bi mën a toll su fekkee BP20 la c'est 0,01. Voilà, 0,01 $. Nu xaalis mën a toll aussi donc frais yooyu da nga ko war a prendre en compte donc souvent su fekkee loolu defoo ko nag mooy waral retard bu ni mel léegi nag li ngay def mooy da ngay écrire support bi après nga envoyé dinañ la laaj les preuves du paiement dinañ la laaj capture d'écran bi H bi ak réseau bi et tout donc nga envoyé leen ko pour que ñu mën ko créditer. Voilà, mais donc souvent loolu moom mooy nekk problème bi. Voilà, su fekkee juumoo voilà ci départ bi voilà su fekkee juumoo ci mais sinon loolu moom mooy problème bi comme ni ma la ko waxee noonu. Voilà, donc da ngay revoir su fekkee lu mel noonu nga def faaw nga écrire leen donc du ñëw immédiatement bien sûr da nga leen di bind pour ñu mën ko xool boo leen envoyé preuve de kii bi de paiement yi après ñu mën ko créditer dans les 24 heures incha allah. Voilà, s'il vous plaît bu fekkee am ngeen ay question mën ngeen yëkkati seen loxo wala itam bu leen neexee ku bëgg a bind ci chat bi mën nga bind voilà sinon s'il vous plaît mën nga Sëñ Fall wala Moustapha ku ci disponible aussi mën nga yëkkati sa loxo pour les interventions aussi. Sëñ Fallu Anta wala Moustapha mën ngeen yëkkati seen loxo. D'accord Sëñ Fallu xaaral ma ubbil la sa micro. Voilà, donc Sëñ Fallu bismillah donc le grand leader macha allah donc man moom xam nga la lion di Bawol am na mais moom mooy le lion di Bawol voilà donc moom mooy gaynde Bawol bi macha allah donc le jeune entrepreneur Salaamaaleykum. wala marabu entrepreneur je sais pas moi Salaamaaleykum. macha allah waaleykum salaam Eh, porteur le de voix grand leader maa ngi lay siyaare avant tout d'abord way vraiment maa ngi lay siyaare bu baax avant tout d'abord di siyaare mboolem ñi nga xam ne ñoo ngi doon assister webinaire bi vraiment comme ni ma koy faral di waxee rek vous avez bien assuré quoi li ñu naan lawoon fa woon ndox du bàyyi yoonam maanaam à chaque fois nga daal di fël daan jaar nga doon wax ni nag thème bu am solo mu nekk wàllum Ameria nekk loo xamante ne si lu solo la waaye nag malheureusement ñu bare ci ñun dañuy manque d'information yéex a am information mooy waral nit ki mën na du ba jugee fi tey mel du ci jot kon ñun képp koo xamante ne si tey yàlla dogal na nga dem ba am information ci yu ni mel war ngaa sant
ndax souvent dama koy faral di wax la différence entre les pauvres et les riches c'est l'information kon déjà ku am information maanaam en temps réel sant bu baax a baax a baax parce que les riches bu ñu amee information ñoom dañuy réagir nous les pauvres ñu amee information ñun dañu koy maanaam réviser voilà nekk fa di xalaat ak a douter te àdduna dafa am loo xam nekkul lépp dafa logique te dafa am yoo xamante ne si maanaam soo ci jotee nekk di réfléchir de trop da ju nekk di analyse te quand tu analyses tu finiras par paralyser donc tey quand on dit réussir maanaam c'est de savoir où va le monde faire le tout arriver en première suñu wax réussir mooy que nga teel a am information xam fa àdduna bi jëm nga teel a positionné wu moo tax souvent damay wax que ni bu ñuy wax avancement dëgg maanaam nekkul ki teel a yeewu mais ki teel am maanaam information bu baax tey ki nga xam ne yaa ngi doog a dugg tey ci li nga xamante ne si mooy webinaire tey bi yaa ngi koy doog a assister jàppal que ni jusqu'à maintenant rien n'est trop tard pour bien faire information bi Warren Buffett amoon yow am nga ko tey information bi mboolem ñi nga xamante ne si tey nekk nañ actionnaire ci entreprise yi gën a mag amoon yow am nga ko tey léegi nag yow yaay xool ndax da ngay continuer di douter ak di xalaat naan ndax c'est réel voilà ou pas donc kon yaakaar naa que ni wàllum actionnariat lu am solo la te it investissement la boo xam ne tekkiwul que ni bon da ngay bàyyi ba am benn salaire bi di ci doog a mën a participer moo xam nga nekk emploi wala nga nekk sax maanaam travailleur indépendant mu ci mën a doon li ngay liggéey di épargne di ci mën a investir te tey bu ñuy wax dama jàpp que ni maanaam suñu objectif maanaam ne doit pas être l'argent mais c'est la liberté financière maanaam comment faire pour bâtir ou bien construire notre indépendance financière te tey liberté financière lenn rek moo la ko mën a may mooy nga investir au lieu de laisser votre l'argent à dormir l'investissement vous permet de le faire travailler pour vous-même ndax dama koy faral di wax léeg-léeg bon parce que ay milliards nekkul que ni da ngay liggéey di condamné di denc wala nga koy jël di ko dénkaane banque loolu mooy dem ba def la milliardaire non ay milliards buy ñëw benn yoon lay ñëwandoo te investissement yu am doole yi nga doon def tey moo koy def prenons exemple comme Warren Buffett wala ñu jël exemple comme ñu investiroon tey ci voilà donc Alibaba wala ñu investiroon ci Amazon voilà wala yeneen i entreprise léegi nag yow tey boo teelee yeewu ci lu ni mel gis ne àdduna bi tey li muy réeré on est 8 milliards te boo jëlee tey 7 milliards et quelques yi mooy ñi nga xam ne ñooy employés ak ñi nga xam ne ñooy travailleurs indépendants yi ñu ne téeméer booy jël tey 5% ñoom ñoo ci nekk ay investisseurs ak ay voilà donc entrepreneur kon li ngay gis mooy richesse mondiale bi li muy bari 5% ñoom ñoo ko yor léegi nag nga gis ne ñoom li tax tey ñu mën ne ñii ñoo yor économie mondiale mooy dañu teeloon a am information wala ñoom bi ñu amee information dañu réagir mais aussi bi ñu amee opportunité dañ ko saisir parce que moom laa faral di wax léeg-léeg soo amee opportunité da nga koy teel a saisir maanaam balaa muy trop tard voilà donc mu nekkoon lu am solo muy wàllum actionnariat te yaakaar naa kenn ku ci nekk ci ñun am na possibilité wu mën a yokk li nga xam ne moom mooy ay paaram waaye ku jëndagul woon tamit am nga possibilité wu investir ci MLC ndax damay wax que ni souvent MLC c'est pas seulement une entreprise c'est l'avenir de la santé c'est aide humanitaire parce que investir ci maanaam mooy nga sauver ay milliers de vie mais investir ci moom mooy tey nga dooleel loo xamante ne si tey dana sauver ay bakkan yu bare waaye investir ci MLC tamit mooy nga préparer sa ëllëgu doom mais aussi préparer sa ëllëgu ñi nga xam ne ñoom ñooy ay sët voilà donc dañuy bañ mu gën a gudd te yaakaar naa li duf ci nag bi xajul ci cin yi comme li arabi naan ma asmane min al baqar laa yaamilu alal xidr bon donc grand leader encore une fois ñu ngi lay remercier bu baax a baax aussi en tant que représentant national aussi tamit soxna Dieynaba ci seen travail bu remarquable vraiment je vous remercie merci beaucoup vraiment merci beaucoup jërëjëf Sëñ Fallou macha allah li duuf ci nag wi xajul ci cin li wax nga dëgg macha allah donc comme ni nga ko waxee léegi rek faaw ngeen jéem a saisir les opportunités voilà donc opportunité bu présenté woo faaw nit ki wala li gën ci nit ki moom mu saisir ko balaa mu koy rëcc voilà parce que rëccu dina fekk jëf wees voilà donc ñu koy jaajëfal bu baax a baax Sëñ Fallou kàddu yi am na solo defe naa résumé waat nga lu bari wax exactement li nga xam te ni ak exemple yi nga xam ne joxe nga ko ci mu mel ni Warren Buffett ak yeneen yi nga xam te ni moom ñu mel ne moom voilà donc kon amatul luñ ciy dolli ni nga xam te ni noonu la ko waxee jéem leen saisir opportunité bi balaa muy trop tard voilà donc yu bari ni ma koy waxee léegi daanaka soxlaatuñ sax ñu ciy ñëw wala soxlaatuñ aussi ni ma koy faral di waxee léegi soxla wuñ convaincre kenn parce que lépp lu ñuy wax aussi lu concret la loo xam te ni tey
manees na cee teg duut baaraam wala nga teg ci loxo voilà donc yi nga xam te ni tey ni ma ko waxee muy investissement yi jël valeur rek yëpp ni ma ko doon waxee léegi donc ñi nga xam te ni tey ñi ngi fii ñu ci bari mën nañ ko seere kon loolu soxlaatu leen sax même ñu leen ciy motiver voilà donc bismillah donc ku ci am kon ñi ngi jaajëfalaat suñu Fall bu baax a baax a baax ku am question wala intervention aussi mën nga yëkkati sa loxo s'il vous plaît voilà maa ngi mel ni amoon na question yi ma gisoon ci chat bi voilà Cheikh Gueye mu ne notre part est-ce que c'est obligatoire pour ñu enregistrer ko ah waaye bien sûr soo fayee ba noppi soo fayee ba mu jeex par exemple boo fayee ba sa pack bi jeex booy fay nii pas forcément pour nga enregistrer ko déedéet waaw mais boo fayee ba noppi enregistrer part yi voilà boo fayee ba sa pack jeex kii bu la neexee mën nga ko enregistrer même booy fay nii bu la neexee mën nga enregistrer voilà mais da nga ko war a enregistrer bien sûr part da nga ko war a enregistrer voilà boo fayee ba mu jeex mën nga enregistrer booy fay nii tam mën nga enregistrer mais loolu day certificat yi bari quoi moo tax voilà munoo heure boo fayee enregistrer loolu day xaw a métti certificat yi li gën mooy boo fayee bu yaa xool nga xam def ko 2 parties wala boo fayee ba mu jeex nga soog ko enregistrer pour tirer certificat bi voilà su fekkee nit ki dafa bëgg a dañ ko rek xam certificat bi ni muy mel wala yi ni mel donc su ko neexee bu fayee mën na ko xool voilà bu enregistré tuuti rek dina ko gis incha allah merci beaucoup Alaaji Touré voilà donc Touré yeeg si seen i gis naa leen de xam naa tey moom reer ngeen quoi voilà donc day mel ni gisaatuma beneen loxo bu jóg voilà donc su fekkee c'est bon si c'est bon kon mën nañu taxawandi foofu incha allah ba beneen yoon li ma leen koy faral di waxee saa su ne bien sûr li nga xam te ni moom mooy les présentations day faral di am aussi chaque vendredi en français voilà te madame Dieyna Bouba aussi di ko def voilà ngeen bàyyi ci xel voilà donc man ngeen ci ñëw bu baax a baax di ko teewee di ci invité aussi seen ay ñi nga xam te ne tey bëgg ngeen ñu assister ko seen fiel wala ñi nga xam ne bëgg nañ découvrir li nga xam ne moom mooy la présentation wala li nga xam ne moom mooy MLC. Vision Academy mu ne ces investissements là avec MLC ça fait plus de 10 ans ou bien et la durée de l'investissement aussi voilà donc Vision Academy day mel ne suivre donc bu dee en ce qui concerne MLC directement ñu ngi ko fondé depuis 2022 voilà 22 23 24 25 26 presque voilà donc presque 5 ans yi peut-être manqué na tuuti voilà mais pas 10 ans voilà defagul 10 ans Vision Academy day mel ne suivre wala peut-être da nga ñëw tardivement mais ci biir présentation bi rek maa ngi ko doon waxaale voilà waaw mais bari na start bi souvent bari na ci wax naa ko ci biir présentation bi souvent ça dépend nag ci par exemple type bu entreprise bi aussi li mu doon wala li muy defee yu parce que am na ci yoo xam ne mooy gën a jël temps voilà bu ci mel ne Tesla mën nga dem xoolal ko sa bopp su la neexee mën nga dem Google nga bind ko léegi donc wala ChatGPT wala feneen xaw na diire na trop sax defe naa su ma jumul dem na ba 15 ans presque voilà mën na 15 ans waaw ça prend du temps même ba ci boo xoolee lu mel ne SpaceX bu Elon Musk mi ngi nekk di continuer ba léegi presque waaw projet boobu noonu ba tey da koy continuer di ko gëm affaire Mars beeg yooyu noonu waaw te mi ngi bëgg a yàgg mi ngi bëgg a diire donc ça dépend ci bu projet bi rek voilà donc l'essentiel mooy avancement bi voilà donc projet bi def na 5 ans 2 ans 3 ans l'essentiel est-ce que mi ngi avancé wala déet donc loolu moom mooy l'essentiel voilà parce que ni ma koy waxee saa su ne donc bu leen yaakaar dafa yomb aussi yombul de voilà ce n'est pas du tout facile voilà mais bu furi yi commencé tomber rek wax dëgg yàlla ngeen fàtte coono bi yëpp comme ni ko Warren Buffett waxee woon léegi voilà parce que comme ni ma ko wax par exemple bu ngeen xoolee lu mel ne Bitcoin dëgg la ñëpp a ngi ci waxtu tey mais voilà même si que avant muy agsi fii sax déjà ñi nga xam ne teeloon nañ ko am gis nañ ci seen bopp mais imagine tey même maanaam ci long terme bi dans la durée lan la apporter nit ki parce que day mel ne day gën a xeeb li performance yi muy def ci année bi ñu génn par exemple dem na ba $126,000 par exemple donc c'est énorme waaw te y a des prédictions yoo xam ne même at yi di ñëw mën na dem bay jar par exemple benn Bitcoin $1 million donc ce n'est pas dit n'importe quoi mais loolu fi mu ne boo ko dee wax nii fi mu ne day nuru ay léb ak lippoon mais c'est des choses qui arrivent faaw nga comprendre bien sûr su fekkee ni ki xamul dara ci crypto wala xamul dara ci yu ne mel mën na ko bañ a comprendre mais ay mbir la yoo xam ne c'est parce que li waral lu mel ni moo xam entreprise souvent entreprise wala lu mel ne crypto
di am lu mel ni mooy la moo waral par exemple souvent kii bi mooy action yi nga xam te moom la ñu wala produit crypto yi pièces yi nga xam te dañ koy defar dafa limité wu waaw léegi nag loolu c'est simple loi offre ak demande bi ñu doon wax léegi moom mooy entrer en jeu plus part yi di gën a diminuer wu di gën a wàññeeku plus prix bi di gën a seer voilà donc c'est la même cas bi la aussi ak li nga xam ne moom mooy Bitcoin fi ne par exemple vu que xam nañ déjà nombre de pièces créées muy 21 millions yi su demee ba jeex tàkk cela veut dire que ni maanaam li ci des maanaam pièces yëpp mi ngi ci marché bi donc loolu day gën a seer donc action wu entreprise tam c'est la même chose par exemple boo xoolee lu mel ne MSC li tax part yi di gën a seer du jour au lendemain loolu la voilà loolu la mooy lan plus ñuy dem par exemple tey nee nañ la plus de 30% au part yi déjà yoo xam te ne tey déjà maa wala li ci des motatul 30% par exemple wala 30% yi déjà jaay nañ ko pare kon li ci des benn 20% kon plus ñuy gën a avancé plus part yi di gën a seer loolu li ma ko waxee léegi ñi fi nekk mën nañ ko témoin bu baax a baax voilà mën nañ ko témoin donc ñi def nañ x2 ñi x3 ñi x4 léegi nag liy waral yokk boobu noonu mooy lan nombre de parts yi mooy wàññeeku mooy ñi koy jël dañ koy jël ba li muy des bareetul mooy tax muy wàññeeku le fait que muy wàññeeku nag prix bi day gën a élevé day gën a yéeg d'accord il dit que rien n'est facile bien sûr même parler là donc c'est pas facile et on n'aime pas la facilité grand leader ah c'est bien alors voilà donc aussi c'est une très bonne chose voilà mentalité bu am solo la voilà donc merci beaucoup su fekkee kii jeex na donc merci beaucoup pour votre intention et votre interaction vos questions vos interventions voilà ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax ci teewlu bi voilà ak seen participation wax dëgg yàlla yombul donc depuis mën nañ ne plus de une heure et demie ñu ngi di wax voilà donc ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax di leen jox rendez-vous incha allah vendredi pour la présentation en français mais aussi di leen joxaat dig daje li nga xam ne moom mooy dimanche 100% wolof incha allah jaa ngeen jëf